wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla jul seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalaq di fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul wafaa bi xuquuqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. tey ñu fas yéene dalal kenn ci boroom xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen ñu bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo ngir ànd ak ñun di traité ay thèmes yu wuute, lépp rek ngir bëgg a jariñu ak jariñ mbokki jullit ñi. tey nag ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk bàyyi ko ba Touba ñu koy wax Serigne Abdul Fatah Guèye mu fas yéene ànd ak ñun jataay bi ci jataay bi. programme bi am na foofu. fas yéene ànd ak ñun jataay bi, fas yéene dikk tamit ci thème bu am solo boo xamante ne moom la fas yéene waxtaan ak ñun incha allah, muy yokkuteg Tuuba bu tegi ci sàmm ndono ak doxiinu jamono. muy nekk thème boo xamante ne thème bu am solo la, thème bu mat a bàyyi xel la tamit teg ci. xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom, mu tàmbulee njàngum alxuraanul karim fii ci Mbàkke Bawal, àggalee ko foofu tamit ba yàlla baaxi ko mu am ci lijaasa bi nga xamante ne mooy lijaasa bi gën a kawe te mooy bind kaamil. foofu tamit ci Mbàkke Bawal foofu la tàmbulee njàngum xam-xamam ba jàng fa ay téere yi nga xamante ne moom la ñu baaxoo tëral ci daaray majalis yi. waaye nag yemul woon ci njàngum xam-xam moomu kese, da ko boole woon ak njàngum tubaab ba am ci yewwute, waaye tamit boole ci njàng lu jëm ci wàllu xarala yi te muy lu jëm ci wàllu informatique. ginnaaw bi mu noppee ci am njàngam nag ci la tàmbuli ci yëngutu ci wàllu njënd ak njaay, di def importation, maanaam di jële ay marchandises bitim réew di ko indi fii ci biir réew mi ngir di ko soppaxndiku ak ay mbokki jullitam. waaye nag yëngutu yi nga xamante ne ñi ngi ko doon yëngutu tamit ci biir Touba ngir luy jariñ askan wi ak luy jëmale dëkk bi kanam, yëngutu yooyee moom ku ci ràññiku la woon. ndax kuréel gi nga xamante ne moo nekk Touba di fa liggéey bu am solo boo xamante ne adduna bépp tey teg nañ seen bët, te muy Touba ca kanam, moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo sos kuréel googu noonu ci atum 2017. biñ koy sos tamit moom la ñu toftaloon ci ki nga xamante ne moom moo jiite woon kuréel gi ci diggante 2017 ba 2019. waaye nag bi ñu àggee ci 2019 moom la ñu tànn def ko mu nekk ci kanamu kuréel googu muy Touba ca kanam, mu jiite ko diggante 2019 ba 2024. fii ñuy wax ak yéen moom bokk na ci ñi nga xamante ne jiite nañu benn ci bànqaas yi nga xamante ne ñoo lëkkale kuréel googu noonu muy yëngatu ci wàllu ndox. kon mën nañoo wax ne moom mi ngi yëngatu ci loo xamante ne luy jëriñ dëkkub Touba Mbàkke la, waaye nag luy jëriñ askan wi la. kon bu ñu ko dalalee tey ngir mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bi ma wax, jàpp naa ne war na cee mën a wax, ndax mën nañoo wax ne depuis 2017 ba léegi moom mi ngi yëngutu ci wàllu googu noonu. xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ne incha allah suba ci ajjuma ji fas yéene nañoo ànd ak Serigne Ngouda Mboup mu bàyyi ko ba Dakar, professeur Ngouda Mboup mu bàyyi ko ba Dakar, fas yéene ànd ak ñun ci bëgg sam réew te tënku ca àtte ya lum ñu mën a jural ci
ñu gën a moom suñu bopp muy alxaanoon wal wataniya al iqtisaadiya jawaanib istiqlaaliya kon loolu incha allah mooy li nga xamante ne moom la ñu sëriñ Gouda Mboup fas yéenee ànd ak ñun suba incha allah ba tey tamit ñu dalal ci jataay bi tey suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Touba di yëngutu rek ci wàll gi nga xamante ne moom la moo assasa bi di yëngutu muy waa Muxaddamatul Xidma ñoom tamit nekkal ñu foofa ñu nekkal leen fii nii tey nag ñu déplacé wu jóge ba Touba ñëw bokk ak ñun jataay bi muy Serigne Cheikhouna Mbacké ak Serigne Abdoul Khadir Dieng ak Serigne Moudou Mbacké ak Serigne Fallou Mbacké nekk délégation bu matale boo xamante ne bàyyi ko nañ ba Touba tey ngir fas yéene bokk ak ñun jataay bi ñu ñaan yàlla fayal ñu leen gën jàkk fay waaye nag Serigne Abdou Fatah bi muy ñëw tamit ànd naag délégation bu am solo boo xamante ne ñoom tamit ci yëngatu yi rek lañu ànd ak moom di ci yëngatu ñu mën cee lim Serigne Baara Mbacke Xelkom ak Serigne Abdoul Ahad Mbacke Jili ak Serigne Adama Ndiaye imam Serigne Moustapha Dieng Serigne Cheikh Amar Serigne Mame Thierno Ndiaye Serigne Alhaji Diop Serigne Mbaytine ak Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Babacar Lo ak Serigne Mbacke Niang ak Serigne Cheikh Sila ak Serigne Moudou Boussaba kon ñii nekk délégation bu am solo moom tamit ñoo ko ànd ak moom ñëw rek ngir bokk ak ñun jotaay bi tey ñu ñaan yàlla fayal ñu leen gën jàkkawee kon ni ma ko waxee léegi rek dañuy jox Serigne Abdou Fatah su ko defee mu ñëw ci tomb bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tafet defal ñu ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba di fàttali sunu jaayante ak moom di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool kattanal ko wéral ko dëgëral ko dimbali ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba ci bopp yoon wi dëkk bu tedd bii nu nekk sunu nuyoo dañ koy yëkkati teg ko ci Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu maam Thierno Birahim di ñaan suñu borom kattanal ko wéral ko dëgëral ko te defal gën ngaa màgg yërmande ak ngërmande magam ya ko fi wutu woon ak way jur ya te ñu mën cee tudd ku mel ne Serigne Bassirou Mbacké Anta ñang mi fi bàyyi ko bu yàggul yëkkatiwaatum nuyoo bu tedd jëme ko ci mboolem mu asasatul Wafa'i bi huquqil iman ci
jaarale ko ci sëñ Kara Diop mi nga xam ne moo doon def présentation bi léegi ak Serigne Cheikhouna Mbacké mais nga xam ne yàlla dogal na ba ñoo xamante yàgg na ci njëlbeenu liggéey bi di nuyu mboolem membre yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu composé ko di sant ak a gërëm ak a jaajëfal bu baax ñi nga xam ne yàlla dogal na bi ñu jógee Touba ñu ànd ak ñun ci bërëb bu tedd bi jox ko yitte lool te buñ ci tuddee Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Jilim Serigne Fallu ak Serigne Baaraan ne ñu leen lime léegi du jar ñu ci jaaraat dina mën a yóbbaale ñu ci def ñëpp di santaat yàlla bu baax ci teewaay bi di sant muassasa bi ci dalal gi nga xam ne dalal nañ ñu ko ci bërëb bu tedd bi nga xam ne bokk na ci bërëb yi gën a ràññiku ci xam-xam ci anam gi ñu koy defee fi mu ne nii ci mën nañoo wax ci Sénégal gi yépp ndax bërëb la boo xam ne li muy génnee ci xam-xam ci at mu nekk réew mi mën nañ koy jariñoo ci at moomee ak at yi ko jiitu woon ndax bu ñu koy présenté léegi wax nañ ñu ne 2017 la tàmbali boobaak léegi lu ëpp 300 fukk ci ay boroomi xam-xam jaar nañ fi ñoo xam ne xëy na bu amee ñu fi jaaraat matul fukk kenn ku nekk ci ñoom def fi waxtaan woo xam ne ba fi mu ne nii réew maa ngi koy jariñoo loolu nag liggéey bu kawe bu am solo la boo xam ne ñëpp a leen ci ameel njukkal ñëpp a leen ci ameelu cant di ñaan yàlla suñu waxtaan wi yéeg ca yooyee lu ci dëng tamit ñu jégal nu ko thème bi nga xam ne jox nañ ñu ko jëm ci wàllu yokkute goo xam ne warteefu ñëpp lay doon ba noppi tegu ci ndono li nga xam ne mooy ndonol li ñuy donde ci sëriñ bi te mooy ndonol lislaam ak it tolluwaayu jamono mu nekk ñaar yoo xam ne jamono bu nekk dañuy jonjoo diggante nit ki li mu am ci ndono am ko ci aada ak doxinam ak li nga xam ne moom la ko jamono di indil loolu nag neef ci def ba dëppale ko ba pare nag man cee sukkandiku di am yokkute gi nga xam ne moom la ñu war a am loolu mooy li nga xam ne moo tax nu daje fi tey fas yéene cee weccantey xalaat fas yéene ko defee nag ci anam goo xam ne rek danañu def kem tolluwaayu kattan ba dégg-dégg bi doon dégg-dégg boo xam ne donga yu nu mel ne ñun danañ ci mën a jàngatante danañ ci mën a dolliku wante danañ ci mën a soññante ndax loolu mooy li nga xam ne moom la ñu digal mu mel ne nag xëy na ci njëlbeen gi danañu jéem a xamle tuuti ci yokkute googu nga xam ne moo war a tegu ci teguwaay yooyu mooy lan ak lu war a tax ñu war a wuti yokkute googu ak naka lañ ko war a wutee bu ko defee bu ñu ñëwee ci xamle googu ñuy wax noonu développement te moo di yokkute niñ ko xamee mooy lépp loo xam ne nit ki mënu koo ñàkk ci jëmmam lépp loo xam ne mbooloo mi mënuñ koo ñàkk ci buñ àndandoo loolu la ñuy wooyee développement mu mel ne nag def nañ ko ay pàccaan yu wuute yu baree bari yoo xam ne bu ci nekk rek mat na temu boppam ndax nit ku nekk ginnaaw benn mission moom la ñu am moo tax ñu wàcc ci kaw suuf li tax suñu borom wàccee ñu lenn képp la mooy ñu di ko jàmm kon lépp loo xam ne lu nuy yëngal la wala ñu koy dox ci kaw suuf loola dafa war a ñëw rek di dimbali li nga xam ne mooy li tax ñu wàccee nu fi kon mboolem yi nga xam ne ñoo làmb jëm kanam googu dañu mën cee tudd lu mel ne sàkku xam-xam ndax day lu mënta ñàkk ci doomu aadama te mooy tax ak dundam mën a ñoŋ ñu mën cee tudd lu mel ne wàllu wér-gu-yaram man cee tudd lu mel ne kéew mi nu wër man cee tudd tamit doomu aadama bu nekk mbat itam te mooy li ñuy wax saqaafa loolu yooyu mooy yi nga xam ne ci tënk ñoo composé baat bi ñuy wax développement lu tax nag ñu boole ci mu tegu ci sàmm ndonali dëkk bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane di Touba Guéné borom mi ko sancoon daf ne woon am koomam mooy téere bi yàlla bi ak hadis kon luñ koy doon ne lu mu mën a doon du génn loolu te mooy lislaam te ginnaaw téere bi ba dëkk bi ba mu koy sanc dara taxutoon mu sanc ko lu dul jaamu yàlla loolu képp a taxoon mu sanc dëkk bi kon bépp yëngu-yëngu bu ñu fay def mbaa lépp lu ñu fay wax ndono li dafa war a delluwaat ci sàmm loolu nga xam ne moom la taxoon mu sanc dëkk boobu kon day mel ne sàmm googu ñu koy sàmm nag lépp lu jamono indi du dàqonteeg moom ndax it lépp lu jamono indi du dàqonteeg moom ndax bi ñu suñu borom di wax wa saqara lakum
ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun suñu borom tàggatal nañu mboolem li nekk ci suuf yi mboolem li nekk ci asamaan yi ak suuf si lépp mu tukkee ci moom mu tàggatal ko nag ngir lan ngir ñan mooy ñi nga xam ne dañuy tafakkur maanaam dañuy xóotal seeni xel ci xalaat Sëriñ Tuubaa tamit loolu la ñu wax ci Matlabul Fawzayni waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi wa mawdi'al fikrati day dëppoo kon li suñ borom di wax foofu li xaw mi yatafakkaruun ginnaaw daf noo wax ne li mu tàggatal doomu aadama yi ci asamaan yi ak ci suuf si tàggatal na leen lépp waaye nag ñeel ñi nga xam ne dañuy xóotal seeni xalaat Sëriñ Tuubaa nag sàkku ci dëkkam boobu mu doon dëkk bu ñuy xóotale ay xalaat programme xalaat di fa am xalaat yooyu nag jamono bu nekk dañ ko war di weccante jamono bu nekk dañ ko war di suuxat di ko dundal ngir li nga xam ne mooy ndonal sëriñ bi ñu gën a mën a dugal suñ loxo ci li koy sàmm ndax loolu warteef la ci ñun ginnaaw bi ñu jéemee xamle tuuti as lëf ci loolu ñu wax noonu ci thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey ñu war a dugg ci kon lan moo war a tax ñu war a soxlawoo jëm kanam jamono bu nekk loolu dafa bokk ci dundug doomu aadama ci boppam moom la suñ borom mooñaale muy doon koo xam ne doomu aadama la suñ borom mooñaale mu doon koo xam ne jamono bu nekk day dox di jëm kanam du taxaw ci benn bërëb du taxaw ci benn xalaat Adama alayhi salaam bi ko suñ borom di wàccee ci kaw suuf booba yii ñu fi gis yépp amu fi woon lépp ci mi ngi sukkandikoo ci ñaari mbir bu njëkk bi mooy xel mi suñ borom def ci bopp doomu aadama waaye ba noppi nag jox ko mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne mënu koo ñàkk ngir mën a jëm kanam wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu mbooleem loo xam ne doomu aadama mi ngi koy yittewoo ngir jëm kanam rek suñu borom jox na ko doomu aadama boobu kon loolu bokk na ci li war a tax ñu gën a jëm kanam ndax jëm kanam googu ñuy sàkkoo def dafa mel ne kon ak cant la yëg suñu borom la ci tawfiix ak xéewal gu rëy googu nga xam ne seppi na mel ne mbindeefam mii di doomu aadama ci mbindeefam yu bari yi nga xam ne kenn xamul nu mu toll jagleel ko loolu jagleel ko am xel ba noppi jox ko mboolem jumtuwaay yi nga xam ne mën na cee sukkandiku ngir mën a jëm kanam bu ko defee bu boobaa lépp loo xam ne def na ko ci xel moomu sukkandiku ko ci jumtuwaay yi ko suñ borom jox loolu day delluwaat ba tey doonaat jëfi suñ borom joo xam ne kuy settantal war ngaa sax dàkk ci di ci sant suñ borom. bokk na ci yooyu mooy mbooloo bu ñu dëkkee doon ñetti nit mbaa ñeent mbaa juróom mbaa fukk mbaa téeméer nu seenu dëkkuwaay di toll rek noonu lañu war a sàkkoo am yokkute gu tolloog ñoom lu ko mooy bu dëkkuwaay bi demee ba jiitu yokkute gi jafe-jafe day am bu dëkk mbooloo mi di yokk di dem li leen war a gunge ci li nga xam ne mooy tax ñuy wax développement yeex leen a dab mbooloo ma di yokk mu yeex leen a dab bu boobaa dund wi day mujj ami jafe-jafe te loolu seetlu nañ ko ci dëkk yu baree bari Tuubaa gi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee xaw nañ ko faa seetlu ndax day dëkk boo xam ne màgg gi daa gaaw lool ba jiitu li ko war a gunge ci li doomu aadama war a soxla ba tax na tey jii bari na ay xeeti jafe-jafe yoo xam ne loolu moo ko sabab dina feeñ ci biir waxtaan bi. li nga xam ne tamit bokk na ci yi nga xam ne moo war a tax ñuy soxlawoo ak yokkute saa su nekk mooy bokk na ci li ñuy dimbali ba nga xam ne mission bi nga xam ne moo tax ñu wàcc ci kaw suuf te wax naa ko léegi te mooy jaamu yàlla ñu mën koo jekku waaye jekku ko ci anam goo xam ne nag kenn du ñëw koo xam ne bokkut ak yow pas-pas wala mu bokk ak yow gis-gis jàpp sab loxo di la wammat moom ca nam gisee wala ca la muy fas te fekk booba mën naa am loolu gënut ci yow te loolu boo góorgóorluwut taxawal sa bopp ci yi mënta ñàkk ci yow nga def ca lañ ca man lépp bu boobaa dana am yoo xam ne faaw da nga koy jël bàyyee ko ñeneen ñooña yor ko di la wammat te fañ la jëmee du bokk fa gën ci yow loolu bokk na kon ci li tax ñu war a taxaw ci yokkute goo xam ne dañ koy teg ci ndono li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyee ba noppi nag dëppale ko ak doxinu jamono. bu ko defee nag kon day mel ne ginnaaw bi ñu duggee ci loolu ba noppi dañuy daal di jàll
directement ci li nga xam ne moom la ñuy wax kon léegi naka la ñu war a tax amale yokkute googu naka lañ ko war a amale. bu ñuy seetlu danañ gis ne tabax bi te Tuubaa ab tabax la sëñ bi li mu ko wax ci Fawzayni bari na wa jaxal binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. ñaan suñu borom tabaxam bii di tabaxub xam-xam di tabaxub dundal sunna li mu ko wax bari na ci anam yu baree bari. tabax boobu nag kon day mel ne ñun ñii fekk nañu tabax bi taxaw ñu fondement ko taxawal ko yëkkati ko ba àdduna bépp di ko tudd ndax tey jii foo waxee ci àdduna bi murit ñu ne la modèle de développement bi nga xam ne moom la yoonu murit amee yoonu murit anam gënu jaar bay sottal yii ñuy sottal loolu ñëpp a koy waxtaane kon day fekk ne fekk nañu bu tabax bi bu mbir mi doon ab tabax bi taxaw na ba am li mu war a am lépp ba ñëpp di ko séen li war a doon sunub liggéey kon te mooy doon na loolu ba tey mooy fexe ba góorgóorlu sàmm ko ba ab dara du ci xoosu dara du ci fell ba noppi tamit saa su nekk ñu di ko yokk muy gën a jëm ca kaw di gën a jolli loolu nag war teefu képp ku yaakaar Serigne Touba la nga dugal ci sa loxo loolu moo tax mu nekk masuliya jamaaiya bu ko defee nag loolu ngir mu mën a nekk faaw nu am yu nu bàyyi xel bokk na ci yooyu mooy jamono ju nekk war nañuy nemmat ak a settantal ak a xool bu baax suñu yéene jan yéene lañ am ndax développement day loo xam ne ci àdduna bi yokkute day loo xam ne ci àdduna bi ñaare ñi ko suñ borom taw féexale dëgg te amuñu lu leen gaaw rek daal dinañu bew walaw basatallahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard ndax ñaare wërsëg bu yaatoo te àndut ak pas-pas bu ko lal aku gëm ak nit kuñ defar ba mu defaru bu ko defee bu boobaa rek la cay topp mooy nit ki mën na ko yóbbe mbewte wala mu yóbbee ko muy jëf loo xam ne day génn ak topp kon loolu moo tax saa su nekk war na ci noonu ñuy yeesal ak a nemmat suñu yéene ci jëf gi ñuy jëf jàppaloo gi ñuy jàppaloo ngir di ko liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ak di def pexe yoo xam ne day tax dëkk bi di gën a yokk di gën a jëm kanam bu ko defee day mel ne day bokk ci yooyu ba tey li nga xam ne jot nañ koo am li nga xam ne dëkk bi jot na koo am ci ay laytaay léegi ma wax ko léegi misaale ko ci tabax boo xam ne def nañ fondement bi yëkkati nañ ko ba tabax bi taxaw ba ñëpp di ko séen loolu mu jot a am dañ ko war a fonk dañ ko war a xam dañ ko war a sàmm danaa ci tudd ñett yoo xam ne jot nañ koo am bu njëkk bi mooy ak bennoo sëriñ bi liggéey na ci taalibe yi ak bennoo goo xam ne néew na nga gis mbooloo mu toll ne mi topp ci ginnaaw sëriñ bi ci àdduna bépp ba noppi am bennoo gu mel noonu loolu nag jamono bu nekk bu ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci yokkute ci anam gii ñu koy waxtaanee war nañoo sampaat bennoo googu dëgëral ko soññee ci bàyyente ci xel ndax yi ñuy wax ni li ci ëpp solo mooy yëg-yëg bi maase ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la mbir mi soxal ba kenn ku nekk mën a jàpp ne sa yëf bopp la kenn ku nekk jàpp ne ab birig nga ci miir bi nga xam ne mooy doon miir bi ñuy nawe mboolem ko topp ci ginnaaw sëriñ bi birig boobu nag da ngay fexe ba gën caa rafet gën caa nes yi ba bu ñuy tudd bu ñu la xoolee rek xam ne yow mii fii ngay wuyoo fa nga bokk kon day mel ne bennoo googu lu ñu war a samp la lu ñu war a dëgëral lu ñu war a gën a bàyyi xel la beneen bi ci toppaat mooy kilifteef gi mboolem ñi nga xam ne dañuy xalaat ci àdduna bi ci ak yokkute ak askan nan la ñuy doxee li ñuy bëgg koo am te buñ ko amee mën caa sukkandiku ba mën cee wéyal seeni xalaat mooy am jenn jëmm joo xam ne moom la ñëpp yi déglu jenn jëmm joo xam ne moom la ñëpp yi déglu ñoom nag lañ cay dolli mooy mu doon jëmm joo xam ne danañ ko mën a jaarloo fa ñu bëgg di ko mën a defloo di ko mën a dindiloo bu ko defee moom it muy mën a defloo mbooloo ma topp ci ginnaawam mu bokk ci yi ñu war a sant yàlla bi nu yàlla taw fee xelee ay jëmm yu nekk ci sunu kanam ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mii ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér te ku ne rek sa xel di dal ci moom saa su nekk ku nekk di bëggee ci moom ci ab taxawaayam bu dëgër boo xam ne ak fi nga xam ne fi la féete mboolem ko yaakaar sëriñ bi kon dëgëral kilifteef googu dafa bokk ci yi nga xam ne bu ñuy wax wàllu yokkute di développement gu tegu ci sàmm ndono ak doxinu jamono faaw ñu bàyyi ko xel ndax mooy kiiraay mooy kaaraange gi nga xam ne tey fu ñuy tudd yoonu murit di fa joxe exemple ci wàllu développement lu mel noonu moo na ko may beneen bi ci toppaat te mooy ñetteel bi ci ñett yi ma doon wax léegi mooy lu jëm ci wàllu xidma te mooy di ñaq di liggéeyal jullit ñi te yàlla rek tax loolu dafa tumuranke goo xam ne buñ séenee ko koy def sax dëgg-dëgg
dañuy jàpp ne kii daa am lum lal ca biir waaye lii du yàllay kese du yàlla ndax tumuranke gu mu tumuranke nun nag xëy na li tax seetlu wuñu tumuranke googu mooy tawfeex ju ñu suñu borom defal ci sëriñ bi nampatal ko ci taalibe yi bañ di ko dund muy daw ci suñuy yaram ba jamono bu nekk ñi ngi yëngu ci liggéeyal jullit ñi dañuy dem sax daanaka ba boo dut seetluwaat di yeesalaat sa yéene mën ngay dem ba dutoo ko bàyyi xel te fekk yaa ngi ci biir liggéey boobu te fii nu toog di waxtaane tey waxtaan bii ñi ko taxawal ba mu agsi fii ci biir loolu la dugg te mooy di liggéeyal jullit ñi te yàlla rek tax ñett yooyu kon day bokk ci ñett yi nga xam ne yu mat a bàyyi xel la ndax daa bokk ci yiñ jot a am ba noppi te ñi ko amagut bëgg nañ koo am ngir mën a dox te yàlla defal nañu ko ba noppi kon jamono bu nekk war nañoo taxaw temm ci luy dëgëral bennoo gi taxaw temm ci luy dëgëral kilifteef gi taxaw temm ci luy tax ñu mën di wéy di takk ndigg yi di xidma di liggéeyal sëriñ bi te yàlla rek tax bu ko defee yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel tamit mooy tolluwaayu jamono ak yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam ndax dafay mel ne bu mbooloo xasee ba agsi fenn fi ba tabax bi yëkkati ko ba ñëpp di ko séen ñëpp di ko tudd ñëpp di ko joxe misaal beneen sas wu rëy day daal di judduwaat teguwaat te mooy nu ñuy def ba dugal suñ loxo ci la koy téye ca kaw di ko yokk muy col-col yi di gën a rafet di gën a jariñ àdduna bi loolu nag daf cee bokk mooy nga xam fi jamono toll daf cee bokk mooy nga xam fi nga jóge fi nga toll ak fan nga bëgg a jëm loolu day yoo xam ne des ko war a boole ci waxtaan yi nga xam ne moo aju ci wàllu yokkute gi nga xam ne moom la ñuy wax te bu ñu waxee yooyu loolu mooy tax nga man di teel a waajal ne man day maa ngi toll fii ren jii fii ak ñaar fukki at ak juróom fii ak fanweeri at fële laa bëgg a jëm bu ma ciy joxee misaal l'an 2000 ak léegi ñaar fukki at ak juróom la bu ñuy seetlu mboolem jumtuwaay yi nga xam ne moom la nit di sukkandiku ngir yi mënta ñàkk ñu mën koo am ñuy seetlu l'an 2000 fan lañ ci tolloon xool 2025 bii ñu nekk nii fan lañ ci toll mën nañoo jox ab xalaat ne kon bu ñu demee 2050 bu ñu soppiwut aw doxin fan la ñu war a àgg te bu boobaa bu ñuy àgg 2050 yàlla nañ ko fekkee jàmm bu boobaa ñaata nit la ñuy doon Touba Gueye ñaata nit dafay dëkk bu ñuy àgg 2050 bu ñuy àgg 2050 at mu nekk ñaata nit ñooy màggal si bu ñu fay àgg ci jàmm ñaata oto ñoo war di daw ci biir dëkk bi ñaata charrette ñaata kon ci misaal loolu daf lay daal di jox ci gàttal gis-gis boo xam ne bu ñu war a am la ci jëm fu sori mooy tax li ñuy waxtaane ak yëg-yëg yi ñu war a bokk yëkkateendoo ko war a jàppandoo ci dëkk bi war a jàppandoo ci ndono li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ñu gën a mën cee am gis-gis li tax may wax loolu mooy ñi ngi xayma fi mu ne nii ne Touba ñu ngi ci 1 million ngi nit ak genn wàll donte boo demee ci li ñuy wax chiffre officiel yi ñi nga xam ne ñooy wàññi dëgg-dëgg matu ko ñëpp xam nañ ne tamit lu jëm ci wàllu recensement te mooy jéem a lim ñu dëkk ci dëkk bi am na ay mbir yu koy bloqué ba tax na dëgg niñ ko war a amee des na waaye teewut ànd ak loolu yëpp ren jii biñ koy defaat am na yokkute yu mag a mag moo tax sax ñu ne département Mbacké mooy département bi ëpp aw nit ci biir Sénégal fi mu ne nii bu fekkee sukkandiku nañ ci ñi nga xam ne ay xaymakat lañu ñu ko wax ay statisticiens moo xam waa ANSD lañ wala ñeneen ñu xayma ne bu ñuy àgg 2050 Sénégal danañ nekk 1 million ngi nit ak juróom bu boobaa mën ngaa wax ne kat manes naa xayma ne population wu Touba dana àgg ci 3 millions ngi nit fi mu ne nii ñuy waxtaanee bu ñu seetloo biir Touba mboolem yañ fay jëfandikoo te ma wax ko léegi te nga xam ne moo lamb développement moo xam lu jëm ci wàllu njàng mi la wàllu wér-gu-yaram lu jëm ci wàllu infrastructure moo xam ay yoon la moo xam ay bâtiment la moo xam lu mu mën a doon lu ci nekk rek da ngay gis ne fi mu ne nii la fa am doyut te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi li nga xam ne moom la dëkk bi am doyut te dafay mel ne ni muy yokkee wax naa ko léegi ci biir wax yeex na yeexaay boo xam ne lu mbooloo mi gën di yokku loolu ñuy soxla di gën di manqué kon loolu daf lay jox gis-gisum ne baral jéego yi te dox jëm ca kanam xalaat fu sori ndax Touba dañuy faral di wax ne dëkk la boo xam ne bu mbub moo ko nattal tey bu doxee tuuti rek da koy daal di cëkk fi mu ne nii ci tolluwaay bi xayma nañ ne Sénégal téeméer boo ci jël 1 nit ñi ak ñett bu màggal Touba jotee danañ màggal si Touba wala boog boo boolee li dëkk Touba ak liy màggal si ci 1 nit
ak ñett lay doon ci téeméer bu nekk muy 33%. loolu nag bis bu ñu àggee ci nekk 35 millions d'habitants ci biir Sénégal bu boobaa loolu dana toll ci 11,5 millions fukki millions ngi nit ak benn ak téeméeri junni yoo xam ne danañ dugg biir Touba di màggal si. ndax bu boobaa bu ñu fekkee ñu toll ci organisation bii nga xam ne boo xalaatee ci ñaar fukki at ak juróom yi ci suñ ginnaaw di nga gis ne mënee su te wax ne doxut waaye dox bi yeex na ba mel ne lu doxut léegi nag boo ko méngalee kon ñu war a doxaat yeneen ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne mbooloo mi noonu lay toll te farlu wunu ci dajale yitte yeeg xalaat yeeg pas-pas yi gàttandu ko bu boobaa naka lay demee fukki millions yi nit ak benn bu ñu bëggee dugg biir Touba war faa def ñetti fan bu boobaa lan la ñuy dund loolu dafa war a bokk ci li yee suñuy xalaat ak yëg-yëg yi ngir ñu gën a taxaw ci masuliya jamaaya bi nga xam ne ci ñëpp ñun ñi ñëpp la war. mu mel ne tamit ci wetu yaatuwaayu dëkk bi Touba dëkk la boo xam ne bu weesoo 30 000 hectares yi nga xam ne mooy titre foncier bi yaatu na yaatuwaay bu rëy rëy boo xam ne sax léeg-léeg nit dana dëkk Touba lu yàgg te du ci bàyyi xel boo doon joxe misaal nga tàmbalee ci centrale électrique ba nekk fële ca yoonu Ngaabu quartier ya ko féete ginnaaw ba ngay dem ginnaaw Jaalibatul Maraaxib jëm Tawfeex Buso diggante boobu am na ci diggante yoo xam ne boo ci doon jaar ci kaw nga xam ne luy naaw la bokkut ak yoonu suuf dana mat 20 kilomètres kon boo ko jaaroon ci yoonu suuf di jaar ci jadd yi ak mbedd yi bu boobaa mën naa mat 20 kilomètres te lépp ci biir dëkk bi la nekk loolu dafa lay jox dayob Touba ni mu toll ci ak li nga xam ne moom lañ fi war a def li mu laaj ngir nekkin wi ci dëkk bu toll noonu war koo am kon saa su nekk rek jubluwaay bi mooy ñun ñi nga xam ne taalibe Serigne Touba lañ te kenn ku nekk ci ñun di warteef ci yow nga war a dugal sa loxo ci biir dëkk bi war cee liggéeyal Serigne bi nga xam tolluwaay bi fan la toll ak li ñuy xaar nan la toll. kon day mel ne lu jëm ci fixé ay objectif yoo xam ne dafay tegu ci gis-gis bu sori loolu daf ñoo war di gunge te fondement bi ñuy waxtaane tabax bi ña ko fondé woon yëkkati tabax bi ba mu kawe ñoom bàyyi woon nañ ko xel bu baax bàyyi woon nañ ko xel ci anam yépp ba lu ci nekk waajaloon nañ ko ci anam goo xam ne bala koo dëkk bee jot dana yàgg waaye day mel ne ci at yu mujj yi da cee bari yoo xam ne nun ñi nga xam ne responsabilité bi mi ngi ci kaw ci suñ kaw bu ma nee nun mooy ñun jamono rek léeg-léeg ne da ciy am yoo xam ne des koy misaal am ci yoo xam ne moom làmmiñ du ko laal waaye da ngay gis ne taxawaay bi ci waroon dëgg-dëgg bañ mën a sàmm loolu ba mu mën a wéy di dund ay at jëlele naanu def ko waaye da cee bari loo xam ne sax dañ ko faf màbb te loolu settantal yu ndaw lay laaj rek pour nga gis ko bokk na ci yi nga xam ne tamit nag war nañ koo bàyyi xel mooy bañ rek sukkandiku ci liggéeyu mag ña jiitu woon ñi nga xam ne ñoo defoon fondement bi yëkkati tabax ba mu kawe jamono bu nekk ñuy waxtaane liggéey yu am solo yooyu ñu defoon di ko béggee rek doy loolu ndax bu boobaa kon day mel ne ñoom dañoo liggéeyoon liggéey yu kawe jox nun nu war a liggéey jàllale ñeneen waaye bi mu agsee ci nun nag nun danoo taxaw rek di rafetlu ak a sant ak a gërëm ak a jaajëfal ñëweyoon ba fa fàtte ne nun war na noo def loolu nag alhamdulilah ma def na cee sant yàlla bu baax gën a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax mi ngi ciy taxawaay yu ñëpp a mën a teg bët man koo seede waaye kenn ku nekk ci ñun nag da ngaa war di settantal ak a xool sa bopp di xool yow lool ci doon foo ci taxawee noo ci war a taxawee ndax dëgg-dëgg yaa ngi remplir sa rôle maanaam yaa ngi matal sa waru téef ak sa waru gar bi nga xam ne moo la war ci loolu. bu ko defee nag kon xëy na mënees naa jéem a dugg tuuti ci yi nga xam ne benn mooy yi nit mënta ñàkk ngir yokkute googu ñuy wax ngir doomu aadama li tax suñ borom wàccee ko ci kaw suuf te mooy jaamu ko loolu mu gën koo mën a jekku gën a mane ak boromam waaye gën a mane ak i moroomam gën a mane tamit ak li ko yàlla boole ci kaw suuf yépp ci ay ndundat bokk na ci yooyu mooy jàng am xam-xam loolu jéego yu rëy yu kawe Touba def na ko ci jéego yu rëy yu kawe mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci sëriñ bi moo xam ñu nekk sax biir Touba wala ñu nekk feneen ba ci dëkk bii nu nekk tey jii jéego yu rëy am na ci yoo xam ne ñëpp mën nañ koo seede mën nga cee jël firnde xam ngeen ne atum tubaab ñaare buy jeex
buñ demee ba ci weeru mujj wi ñu koy wax weeru décembre rawatina ci ay bis gu mujj ga boo wëndeelu woon ci réew yi yu baree bari ci àdduna bi ba ci biir Sénégal gii nga dem ci dëkk yu mag yi bàyyi ba guddi nga dem fa xool boo noppee nga ñëw Tuubaa guddi xool bu boobaa da nga gis wuute gi nga xam ne yar nit ak jàngal ko dëkk bi am na ko ndax moment yooyu jamonoy caaxaan lay doon jamonoy fo lay doon fu bare bari ci àdduna bi boo ñëwee ci dëkk bi da ngay fekk mu ne selaw ba da ngay laaj yow boo xamul sax mën ngaa ne ndax ñii yëg nañ ne fi mu ne dañoo toll ci feeti fin d'année misaal mu mel noonu nga mën a joxewaat nag mu dib safaanam ci bu weeru koor ñëwee guddi yi nu toll ku bàyyi ba guddi gi doog a tàmbali diggante 10h jàpp 11h ak 9h nga wëndeelu ci mbeddi dëkk bi ak dëkk yi nga xam ne yépp ña fa nekk Serigne Touba leen defar nga déglu jàkka yeeg jumaa yi da nga am xol bu sedd guyi da nga am xel mu dal waaye da nga gën a amaat sa xol dana gën a seddaat sa yëg-yëg dana gën a yëkkatiku sa bëgg Serigne Touba dana dolliku ndax da nga xam liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam liggéeyal ko alquran ndax da ngay dégg ni alquran ji jollee fu nekk loolu ndam la lu rëy loo xam ne fierté la wante nag noonu mu yëkkati ko ba ca kaw ba ñëpp di ko séen noonu lañ ci war a xare tànk tubéy mu wéy di dox ba saa su nekk rek muy gën a jolli di jëm ca kaw mu mel ne kon bu ñu tuddee am njàng faw danañ ci beral ak cant ak ngërëm lu yaatu mbooleem ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci daara yi di jàngale alquran te mooy sëriñ daara yi liggéey yu am solo la ñuy def yoo xam ne li ëpp ci nun amatu naas ñun ñi nga xam ne ñooy population bi niñ ko war a bàyyee xel sax des na ni ñu leen war a bàyyee xel kenn ku nekk ñun bala nga woon a xam seenub dayoo rek nga fas yéene woon a xëy toog ci daara di bindal donga yi di leen di leen déglu di toppatoo fas yéene koo def yendu ci def ci ay bis def ci weer def ci at def ci ñaari at def ci ñetti at def ci fukki at bu boobaa da nga xam lan mooy dayoob jàngalekatu alxuraan yi nga xam ne ñoo féetewoo ci daara yi mu mel ne nag am na yu nuy xaar yu baree bari ndax bu fekkente ne fi mu ne nii ci Touba toll na ci ñaari junni daara wala junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ñoo fa nekk luy tolloo téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak juróomi junni donga moom la daara yooyu jël loolu lim bu baree bari la waaye buñ jàngatee bu baax danañ gis ne ba léegi des na lim bu bari boo xam ne àgg nañ ci war a jàng te nekkuñu fenn loolu benn la beneen bi ci toppaat tamit mooy danañ seetlu na léegi kat jàng dafay bëgg a tàmbalee doon loo xam ne lu cher la ci dëkk bu tedd bii di Touba ndax fi mu ne nii li fa nekk ci ay école toll na ci 300 ak juróom-benn fukk ak juróom-benn moo xam école buy jàngale français la wala buy boole arabe ak français wala buy def arabe kese ci biir 300 ak ñaar fukk ak juróom-benn yooyu ñaar fukk yi ak juróom-ñeent ñoom dong ñoo ci li ñuy wooye école publique te mooy bërëbu jàngukaay boo xam ne ñépp a ko bokk yi ci des yépp nag toll ci 300 yu manqué ñett yooyu ay privé lañu te ñooñu mooy ñi nga xam ne boo fa dugalee sa doom weer bu nekk day am lu cee warlu donte nag waajur wu nekk warteef la ci moom ci kawam ci aw loosam la gàllu lay jàngal doomam la koy yar la koy toppatoo waaye fexe ba mbooloo mi lëkkaloo jàppante dajale yëg-yëg yi dugal suñu loxo ci mbir mi ba kumu rek ku am doom joo xam ne àgg na ci war a jàng ñu fexe ba mu jàng loolu day mel ne masuuliya la boo xam ne ci ñëpp lay delluwaat kon loolu war nañ cee taxaw bu baax a baax bu ko defee nag boo boolee limu donga yi nekk ci daara yi nga yokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci école yi dafay toll ci 100 junni ak juróom-ñett fukk ak juróomi donga yoo xam ne ñii ñaar téeméer yi ak ñaar fukk ak juróom wala boog téeméer ak ñaar fukk ak juróomi junni ñu ngi ci daara yi li ci des toll ci fukki junni ak wala boog juróom-benn fukki junni 60 000 yooyu ñoo ngi ci école yi boo ko boolee dafay nekk téeméeri junni ak juróom-ñett fukk ak juróom 185 000 donga yoo xam ne fi mu ne nii ñii ngi ci daara yi ñii ngi ci école yi boo ko comparé nag ak li nga xam ne moom la ñu waroon a am te xëy na xayma yu wóor sax amu ci da ngay gis ne rek daanaka ci xaaj la ñuy doog a toll ci li ñu war a am loolu moo sabab ngay gis jamono bu nekk lim bu baree bari di bàyyi ko biir Touba di gën di dem Mbàkke wala dëkk yi wër Touba di fa jàngi ci te loolu masuuliya la boo xam ne ñëpp a war a maase bàyyi ci xel bokk na ci yooyu tamit nag mooy li ñu doon wax léegi sàmm ndono li
te méngale kook doxub jamono. Touba kat dëkkub jaamu yàlla la, dëkkub alquran la, Touba daara la. daara jooju nag buy màgg day àgg foo xam ne day yittewoo yeneeni jumtuwaay yuy dëgëral daara ji, te dafa bokk ci jumtuwaay yi dëgëral daara ji mooy yeneeni xeeti xam-xam yoo xam ne mën nañ koo jëli feneen ñëw sukkandiku ci man cee liggéey luy tax nekkin wi gën a mën a ñoŋ. mën naa ci joxe misaal mu ndaw. fi mu ne nii léeg-léeg mu am koo xam ne xam-xamam daa màcc jëm ci wàllu paj di ab docteur doon spécialiste bu mag ñu war ko affecté Touba mu gàntal ba loolu mën naa jur sax ay wax. lu tax muy gàntal mooy moom amaana du jullit, wala bu dee jullite tamit mën naa am mu doon jullit boo xam ne xaw naa sàggantuuti. mën naa am moom dana am yu muy jëfandikoo yoo xam ne bu ñëwee ci dëkk bi du ko mën a am. mën naa am soxnaam am na nu muy soloo noo xam ne bu ñëwee ci dëkk bi du mën a soloo noonu. mën naa am doomam da doon jàng tubaab ba àggoon fenn ci école ci benn niveau te bu ñëwee fii du am fu ñu ko mën a dugal, wala faaw muy déplacé waat di dem fu sori ngir mën a jàngi. mën naa am sax ak yeneen yu ciy dolli ko te yooyu moom wóor na ko ne bu ñu ko affecté fii na mu ko bëggee du ko mën a amee mu gàntal. kon dafay mel ne am na lu ñu xañ nit kooku te bokk na ci li tax ñu war a taxaw ci sàmm ndono li ak doxub jamono mooy fexe ba koo xam ne yëg-yëg bi sëriñ bi bëgg ci dëkk bi moom la am, gëm-gëm boobu la am, kooku buñ ko soxlaa ci xam-xam boobu mu mën a ñëw taxaw. ngir loolu mën a nekk nag faaw ñu jaarale ko ci bërëb yi ñuy jaarale keneen koo xam ne du jullit, wala bu dee jullit tamit moom sàmmanti wut ak yooyu ba mën a am xam-xam bu mel ne ba mu am ba tey buñ ko soxlaa mu mën a ñëw taxaw. nu mel noonu ngay fekkee gynécologue di xam-xam boo xam ne ci jigéen la jëm, nga gis góor di ko def léeg-léeg mu di ko def jigéen, te mën naa am ñàkk pexe mooy tax daruriya lor dëgg mënu ci yóbbu, te mën naa am bu fekkonte ne nangu nañoo yaatal loolu mën nañu cee dimbali. loolu kon daf ñuy jox idée bi ci ne xeeti xam-xam yii bu ci am njariñ warees na koo jël, ndax loolu daqante wut ak njàngaleem sëriñ bi. te loolu daf cee bokk mooy li ñuy mën a dimbali ci yi nga xam ne moo nekk suñ kanam, boole ndono li ak li nga xam ne moom la jamono indi. buntu boobu ma ne sonn na cee des, waaye li ñu war a waxtaane xaw naa yaatu tuuti, kon ñu jàll ci li jëm ci wàllu wér-gu-yaram. li ñu waxoon léegi ci njàng mi mën nañ koo wax ci wér-gu-yaram tuuti, ci jëm ci tàmbalee ko ci bërëbu fajukaay yi li ñuy wax carte sanitaire ak plateau médical yi nga xam ne ñii xool ak a saytu wér-gu-yaram yi mu war a tëdd ci dëkk bi lu ci nekk waajal nañ ko, nos ko ba xam ko. ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo yor wàll googu ci àdduna bi ñu koy wax organisation mondiale de la santé, wax nañu ne nit ñi bu ñu dëkkee ba toll nangam war nañoo am poste de santé, war nañoo am centre de santé, war nañoo am hôpital. xëy na diggante boobu du ma fa yàgg, ndax xam nañ bu wér a wér ne Touba li mu war a am ci ay bërëbu fajukaay li ci des moo ëpp fuuf la mu am, moo xam hôpital la, moo xam centre de santé la, moo xam poste de santé la. waaye noonu tamit la soxlaa ay jumtuwaay, moo xam ay machine la, noonu la soxlaa ay spécialiste. kon lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram dëkk bi da koo soxla. waaye am na leneen nag loo xam ne ci laay gën a taxaw te mu mel ne dañ koo xaw a négligé tuuti, mooy lu jëm ci wàllu fagaru. mag ñi dañuy wax ne, wolof day wax ne fagaru moo gën faju. te seetlu nañ ne wopp yi nga xam ne ay wopp faatuwaale la, ñu koy wax maladie chronique, mi ngi gën a law ci dëkk bi di gën a yaatu. démb rek gis naa wala barki démb ci fan yi ñuy alerter lu jëm ci feebaru roño. mu mel ne xeet yooyu bari na te mi ngi gën a law te mi ngi gën a yaatu, te yooyu ñëpp a ci war a bàyyi xel, ñëpp a ko war a def yitte. ñëpp a war a def yitte ci lu jëm ci wàllum fagaru moomu, xool sunu nekkin, xool surtout li ñuy lekk, suñu lekkin. ndax dafay mel ne ñu baree bari ñu ngi koy wax nii rek, di ko wax nii rek nii, waaye liñ ci war a bàyyee xel dëgg-dëgg des na. waaye tamit day mel ne gunge gi nga xam ne loxo bu gudd war naa ñëw gunge ci dëkk bi, ñoddi leen, xëcc leen, teg leen ci aw yoon, ñu def lu ñuy wax ab révolution bu jëm ci dundin wi ak lekkin wi, defandoo ko boo xam ne ñëpp ciy jógandoo. loolu day mel ne daa des lu bari. te ñoom boroom xam-xam yooyu ñooy faral di wax ne ñetti xeeti lekk ngi nii yoo xam ne bu ci nekk dafay yàq ci wér-gu-yaramu doomu aadama gi lu baree bari bu fekkee na mu koy jëfandikoo baaxut. bi ci njëkk mooy suukar. ku nekk xam na ne ñun ni ñuy jëfandikoo suukar jéggi na dayoo. bu la yàlla dimbalee nga dem ci dëkk boo xam ne wala réew moo xam ne ñun ni ñuy jëfandikoo suukar moom du ko jëfandikoo noonu, boo waxtaanee ñoom dugganteeg ñoom xaw a jaxasanteeg ñoom,
da ngay mujj yéemu ci yàlla ci ne ñun ndekete ñun wax dëgg xaabaabal nañ ci lekkum suukar. mas naa ko wax sax ci benn bërëb ne wàññi njëgu suukar prix suukar li muy am solo fexe ba wàññi lekkum suukar am solo looloo ko gën fexe ba wàññi lekkum suukar wàññeeku moo gën wàññi njëgu suukar donte ñaar yépp baax. ndax boroom xam-xam yooyu ñoom ñooy wax ne lekkum suukar mooy jeexital ci feebar yu baree yi nga xam ne ay feebar chronique la mooy wopp joo xam ne ñaare comme dal da koy faatuwaale. beneen bi ci toppaat mooy lekk diwlin lu niin nun ñi sant Sekk ak ñi sant Jaw jàpp nañ ne ceeb bi li féeg boo dankee diw gi du jaar ci sa baaraam yi di wàcc bu boobaa la nga ceeb bi ngay lekk neexagut ndax niinut te fekk bokk na ci li borom xam-xam yi wax ne mi ngi ñuy indil jafe-jafe bu rëy bi ci mujj mooy lekkum xorom ñam yi dafa saf xorom ñiy tukki léeg-léeg sax nga taseeg ab soxna ci bitim réew mu naan ñii seen lekk gi daa lewet wala ñu dugg ci avion ñu jox la lekk nga naan lekk gi daa lewet ak daa nangam fekk xëy na da ngaa tàmbu lekk gu saf xorom ba mu ëpp te loolu yëpp ñi ko xam nee nañ ñett yooyu dafa bokk ci yi ni jafe-jafe kon mel na ne lu jëm ci sunu nekkeen lu aju ci wàllu fagaru war nañ cee liggéeyaat war nañ cee def ab révolution li tax nag yenn yi léeg-léeg mel ne lu të nga xam ne dañuy waxtaane dara mu nekk jafe-jafe ñëpp xam ne lii jafe-jafe la ba noppi mel ne kenn mënu koo ba li ko waral mooy dañ cee dimbalante wut te yu jafe yi dañ cee war a dimbalante loolu moo tax bu ñuy wax développement social mooy kenn ku nekk dugal sa loxo ci mbir mu jafe mii ñu boole jàppante ci ay loxo buñ ko sotee danañ ko mën a daan waaye bu ko ñenn nag bëggee bàyyi wala kenn bëgg a dogu ci ne sama kër du ma ko fa def te sa waa kër di jonjoo kër gi nga dendal ak kër gi nga dendal ñoom ñu di ko def di influencer ci moom loo ko bañ day mujj du ci dolli ku waat day mujj tamit doo ci mën a mucc loolu moo am ci bouillon yi nga xam ne ñu ngi koy wax léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan sama kër kenn du ko fa togg waaye soxna yi bu ñu demee boxam ko def ko ci ak mbuus wala kii ñëw fexe ba dugalaat ko ci biir. te bu ñu delloo ci Fawzeyni Sëñ Tuubaa wax na fa bayit bu mat a bàyyi xel te mooy wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha kon da nga ciy dégg ne diggante lekk ak naan dafa lëkkaloo ci buñ ko toppatawul sàmm ko nañ ko war a sàmmee dafay daal di lëkkaloo directement ak ay musiba ki balaa yi nga xam ne mooy tukkee ci xeeti wér-dig yaram googu. bi ci toppaat mi ngi jëm ci wàllu kéew mi te mooy environnement ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bu fa mbooloo dëkkee ñi am xam-xam ci wet googu sax dañuy wax ne nangami tonne la ñuy liggéey ci mbalit bis bu nekk wala weer bu nekk wala at mu nekk te benn programme bu leer bu taxaw ci mbalit mi dëgg-dëgg booy seet amagut Touba donte service état ña nga fa di dajale mbalit mi waaye tuuti nañ fa lool boo ko méngale ak li dëkk bi soxna ya fa nekk jàmbaar lañ ñi ngi balee alxames ju nekk waaye bu ñu balee luy génnee mbalit mi waaye yooyu yëpp amul jafe-jafe lii fi jafe-jafe bi gën a nekk dëgg-dëgg ci ñaari anam la nekk mooy mbalit mi nga xam ne moom la ñuy dëkkeel da ngay ñëw ci benn quartier nga gis muy am ay taataa yu bari taataawu ndox sonal leen ñu jël mbalit mi di ko sëkke am ñoo xam ne danañ dem sax ba bu ñu def fondement wu kër mbalit moom la ñuy sëkkee bu ëllëgee bu mbalit mi wàccee kër gi am jafe-jafe te loolu bari na lool lu muy am biir Touba benn bi ci topp tamit mooy mbalit mi même bu ñu ko dajalee woon génnee ko ci bitti nan lañ ko war a def te ñëpp maase di wax ne mbalit kat baat bi ko tubaab di wooye mooy ordure te mooy or la bu dëgër ndax buñ ko traité mën nañ cee jëlee xeeti liggéey yu yaatoo yaatu rawatina ñiy wax ci wàllu création d'emploi ak yeneen yu ni mel te centre d'enfouissement bi nga xam ne moom lañ jot a defar Touba te mu noppi boobaak léegi kenn mënu ko ubbi jot na ñu teg baaraam ci centre boobu fexe mu tàmbalee dox di jël mbalit mi di ko traité ndaw ñi mën cee xëy mu amaat njariñ loo xam ne dana dellusiwaat ci dëkk bi kon boobu dafa bokk ci yi mat a bàyyi xel buñ ci doolee nag lu mel ne jëmbatum garab ak fexe ba dundalaat àll yi nga xam ne moo wër Touba ndax ab dëkk bu ñu bëggee environnement ba nekkin wa mën a ñoŋ doo fa jàmbat mbooya doo fa jàmbat poussière bu bari doo fa jàmbat climat boo xam ne da nga naan day jeexital ci sa wér-gu-yaram faaw da ngay taxaw ci jëmbatum garab ci biir kër yi waaye jëmbat garab ci li wër dëkk bi diggante Touba ak Daarul Muxti seetlu nañ ne boo fay xool léegi àll bi day weextal te nëgën daa waroon a fekk mu fees dell kii garab ndax loolu dafay jeexital ci nekkinu doomu aadama yi bu ko defee nag ñu jàll ci thème bi nga xam ne moo jëm ci wàllu yaxantu lu jëm ci wàllu économie am koom-koom nga xam ne bokk na ci yi ëpp solo yi nga xam ne ginnaaw bi nu waxee ci nit ki ni mu war a bàyyee xel digganteem ak boroomam ndax benn mission boobu la ñu am
te dëgg développement yokkute mooy nit ki fexe ba yokk digganteem ak boroomam waaye jumtuwaay yi tax mu mën koo am nag daf caa bokk mooy liggéey ndax sëñ bi sax dafay wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami kon day mel ne sàkku lu leew farata la ci bépp jullit ci ni ñu ko sëriñ bi digalee liggéey ak jaamu yàlla te ñaar yooyu yëpp di benn waaye mel na ne yaxantu moomu commerce moo fi gën a siiw ci dëkk bi li ëpp ci waa dëkk bi commerce la ñuy def donte am na yeneen ak yeneen waaye commerce moomu tamit li ëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk dañuy dem bitim réew jëndi marchandise ñëw teg ko jaay faaw ñu am doxe ñu soppi yoo xam ne bu ñu bëggee mucc ci xoqtal yi nga xam ne mi ngi nuy diir ci sunu kanam te ñu mën koo bàyyi xel faaw ñu teel a xóotal gis gi fi te soril ko bokk na ci yooyu mooy fi mu ne nii am na ñoo xam ne liggéeyuñu dara lu dul toog ci seeni bërëb di jàngat ak a xool dundinu doomu aadama yi seenu nekkin ngir mën a jaar ci ñoom ba mën a am xaalis nit day toog fu sori ci àdduna bi di jàngat Tuuba di gis na ñoom population bu mel nangam lañ nii la ñuy dunde lii mooy seen culture lii mooy seen aada lii mooy seen i bëgg-bëgg lii mooy seen i nangam ba ci sax réseaux sociaux yii day dajale ay information yu dul jeex di ko jox ñi moom réseaux sociaux yi ñu wëlbati ko di ko jaayaat ñooñu nga xam ne ñoo war a jàngat nit ki naka lay dunde ba mën a ñëw jariñoo ko moom nit ki te mën naa am sax du ko yëg loolu nag bu fekkee xóotaloo sab gis-gis di tafakkur bu baax a baax boobu ma waxoon ci njëlbeen gi lu mel noonu mën nay ñëw ba dal ci sa kaw sax ñu lay jariñoo te doo ko yëg te mën naa am sax danañ ci jéem a dugg tuuti ci biir waxtaan bi kon mu mel ne fi jamono toll nii ak ubbiku gi nga xam ne am na bu ñu jëlee réew mu mel ne Chine nga xam ne yàlla dogal na ñoom ci diggante 1950 jàpp 1960 ci la ñu xeex ak seen bopp xaw a rey seen bopp ci ne ñoom faaw danañ soqaliku ci wàllu koom-koom ci wàllu liggéey li ñuy wax ay usines ñu taxawal ko moom la ñuy wax industrialisation nga xam ne juróoloon na leen sax ñàkk ak jafe-jafe yu metti ba àgg ci xiif foo xam ne nit ñi sax am na ci ñoo xam ne doon nañ génn àdduna ngirub xiif ngir booba ke leen jiite woon daf leen a naq ci ne rek faaw danañu war a mën a développer jaaree ko ci industrialisation loolu nag jural na leen tey jii ñu bokk daanaka bu ñu nekkut numéro 1 tamit jege nañ ko ci wàllu production ndax àdduna bépp ñoo leen di fournir te mu mel ne léegi fi mu ne nii sénégalais yu bari ña ngi fay dem di wuti am njëgg di ko indi ci dëkk bi di ko indi ci réew mi ñu koy jariñoo opportunité bu rëy nag moo ci am ci buñ ko xamee man ko exploiter waaye nag ab safaan la mën a jur ci buñ ko xamut opportunité bi ci am ñu mën koo jariñoo mooy mën nañ cee profité ñun ñii li nu yàlla defal ci ay xeeti jumtuwaay ay xeeti mbell yu ñu am mooy li ñuy wax ressources yi nga xam ne yàlla dogal ñu am ko ñu mën a sukkandiku ci ñoom mën a exploiter suñu ressources yooyu mën koo jariñoo bu ñu waxee taxawal ay bërëbu liggéeyukaay moo xam ab usine la wala nu mel ñu bari ci ñun dañ koy déggee déggiinu li ñuy gis léeg-léeg ci télé mooy li ñuy wax robotique lu ñuy wax automate mooy def lu sophistiqué loo xam ne ay machine rek a cay nekk di ca yëngu wala xereñteef gu kawe goo xam ne da nga naan lii moom mënu ma caa egg te fekk ne léeg-léeg nit boo jógee fii dem Chine mën ngaa dem ci benn industrie bu rëy nga daan ko déggee turu rëy te boo demee ay nit képp ngay fekk ñu toog yor seeni loxo di am lu ñuy liggéey loo xam ne yow da nga naan lii mën naa ko lan moo tax defoo ko mooy xëy na xamoo ko woon wala nga jàpp ne nosee gu toll noonu mën naa am àggagoo fa kon li ma bëgg a wax mooy tuuti jumtuwaay mën nga cee tàmbali li ñuy wax industrialisation te mooy di taxawal ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne yuñ mën a teg baaraam la loolu nag bu ñu ko xamee teel cee jëm moo ñuy dimbali ci at yi ci suñ kanam bu ñu ko defut importation bii nga xam ne moom la ñuy doxal te léegi mu ubbiku goo xam ne jàpp ni goo xam ne daanaka ñu baree bari ñi ngi dem di wuti marchandise di ñëw yamatuñ ca waaye ña ñuy fekki ñoom it ñoom ñooy jël seeni marchandise ñoom ànd ak ñun ñëw boo sampee ñu samp ci sa wet di man amaana loo xam ne mënoo ko duñ ca yem léeg-léeg sax ñoom dañuy jël seen usine wàññi ca dara ñëw samp ko fii ci réew mi di fi liggéey lu mel ne la nga daan jëlee ci bitim réew bu yàggee yow mi nga xam ne ci jële bitim réew képp nga yaakaaroon buntu boobu day daal di sakk bokk na ci li ci mën a dimbali mooy nga teel a taxawal yow it ay bërëbu liggéeyukaay jéem koo teel a tàmbali bañ koo waaj ndax teel a tàmbali googu day tax fa ngay àgg ci war koo soxla dëgg-dëgg fekk nga dajale ci expérience bu bari bu la mën a dimbali kon loolu dafa bokk ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel beneen bi ci toppaat te ma waxoon ko léegi ci njëlbeen gi mooy boole gi nga xam ne war nañ koo boole suñu bopp ci dimbalante activité yëngu-yëngu bii aju ci wàllu yaxantu dafa laaj ab dimbalante bu yaatu ndax ñu bari ci ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk dañoo jàpp ne rek mbir mi concurrence la
ak wujje la wala ab course la dëgg la naam mënu cee ñàkk waaye ñi nga xam ne àgg nañ ca dayo ba li mel ne ay xeeti concurrence ak wujjeeg yooyu dañ koy jël teg ko ne daal di indi leneen la ñuy wax ab lëkkaloo coopération la ñuy def association la ñuy def di fexe di def ay mbooloo di dajaloo te mu mel ne daf ñoo jafe sax ñun néew na lool fii nga gis fi ab bërëbu liggéeyukaay boo xam ne dañ ne bii day ak njaboot a ko bokk wala ñu ne bii ñaar ak ñett wala fukk wala téeméeri ni ñoo dajaloo boole seeni doole taxawal ko muy dox daa mel ne loolu moom suñ cat la waaye nag bu ñu jàppee ne mënta nekk rek duñ ko def mukk waaye bu ñu jàppee ne mën naa ne même bu fekkee am na ñu ci jaar réussir uñ ñeneen jaar ci réussir loolu tekkiwul ne mënta ne ah kay mën naa ne waaye li ma bëgg a wax mooy loolu noonu ñu war a bàyyi xel ci dimbalante googu ci aju ci wàllu yaxantu mi lim ñuy jural mooy day tax ba bu fekkoonte ne yaxantu bi day ab dëkk day tax ba dëkk boobu gën a naat day tax ba gën a yaatu ba ñi ci nekk gën cee mën a gis seen bopp te bu boobaa yow mi nga xam ne yow da nga cee nekkoon jàpp ne da ngaa féete kaw wala da ngaa ne ci course dimbali gi ngay dimbali kii la féete suuf ngir mu dox yow loolu sa yokkute lay doon boo ko xamee ak nga bañ koo xam ndax mooy tax liggéey bi mën a dox mën a yaatu ba activités yi gën a développé bu boobaa yokkute gi ñépp a koy maase yëg loolu moo tax dañoo war a wàññi bu wér a wér concurrence beeg compétition bi jëm nag ci ni ñuy def ba boole doole yi ak di jàppalante waaye jàppalante googu du mën a nekk lu dul ne dafa am luñ jël teg ko ci kaw taabal ji bàyyi ko xel mooy ak njub ndax léeg-léeg nit danaan man de am naa projet am na am naal bu rëy waaye sama jafe-jafe mooy awma financement keneen wax loolu mooy dañuy jàpp ne bunt yi daa tëju te fekk ne bu fekkonte ne njub googu lawal nañ ko ci suñu biir soxlawut ñuy wuti financement ci feneen te loolu xëy na dinaa ci ñëw léegi sax lu mel ne banque yi te mu mel ne bu ñu ko doon jàppalante ci suñu biir da nga gis koo xam ne am na ci stock marchandise moo xam ne lam ci yor bari na lool lim yàkkamti mooy ku ko ci dimbali mu jar am koo xam ne mën na cee jaay lu bari waaye amut moyen yi mën koo ñëw jënd mënoon naa ñëw ci moom waxtaan ak moom confiance dox seen diggante mu jël ko jox ko mu jaay delloo ko waaye ginnaaw njub googu wàññi ko goo xam ne koo lebal mu jaare fa daw koo lebal du la fay da ngay mujj nit day ñëw di la wax dara lu wér nga xam ne kii xëy na mën naa am li muy wax wér na waaye ña jiitu woon ci yow te la ñu waxoon defuñ ko mooy tax kii li muy wax doo ko mën a def loolu mooy tax sax léeg-léeg ñu naan xolub commerçant wala wut ko xaalis day wow te fekk xëy na jaar-jaar ya mën naa am moo koy waral kon njub googu bu ñu fexe woon ba soññante ci dimbalante ci ba mu gën a màgg danañu mën a dimbali ba yaxantu mi gën a mën a dox jëm kanam te danañu mën a dimbali ba xoqtal menaces yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam di bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi ñu gën a mën a takkatoo waajal suñ bopp ba mën cee mucc bokk na ci yooyu mooy li ñu jot a am ci ay bërëbu liggéeyukaay ñu gën di ko fonk di ko gën di ñoŋal di ci gën di jàppalante fexe ba kenn ku nekk ci ñun lépp looy yëngu nga jéem a fexe ba jox ko koo xam ne mi ngi féete ci dëkk bi loolu bokk na ci liy dimbali dëkk bi ci anam gu mu mën a doon léeg-léeg nag dana bari ci ñun ñoo xam ne dañ naan lii maa ngi ko defarloo ci Dakar dëgg la biir Sénégal la ñu nekk waaye ginnaaw dañuy waxtaane développement wu Touba kon faw dañuy wax rek li nga xam ne moo concerné Touba jël mbir rombale fi koo xam ne mën na ko te féeti ci dëkk bi nga dem di ko jox keneen loolu bokk ci li nga xam ne développement interne bi ñuy wax ci la bokk waaye beneen bi ci toppaat mooy bërëb yi nga xam ne moom la ñuy yëngoo ñu gën koo bàyyi xel Touba la fa nekk ci ay marché bari na lool sax waaye marché yooyu ndax ñi ngi dox ya ca ëpp doxuñu waaye ya cay dox akus néew nan la ñu mel marché boo ci dem xaye di ga jéggi na dayoo ak ñàkka nosu ga manque d'organisation jaxasoo ga jéggi na dayoo goo xam ne léeg-léeg da nga gis da nga waxtaan ak kilifa wala kenn ci koo xam ne ci dëkk bi la nekk doonu mag mu ne la man de ba ma gëjee marché Ocass ak léegi mën na ñaar fukki at kii ne la mën na fukki at kii ne mën na ndax lan dafa naqaree dem te loolu waree son na cee mën a def ay politique ay liggéey yoo xam ne dina tax marché yoo ñu soxli ko ba mën a gën a jariñ la tax ñu samp ko ci gox bu nekk ci misaal te loolu mën nañoo sukkandikoo ci baat bi ma doon wax léegi kilifteef gi ma doon wax léegi ne bokk na ci lii mën a dooleel suñu yokkute mooy saa su nekk ñuy sàmm ak a waggar kilifteef gi xalaat leen tey bu fekkonte ne màggalu Tuubaa dafa jot ndigal tukkee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a fàggu ay foyteef yoo war a dalale say gan ci màggal gi sëriñ bi nee na nga ko jënde ji marché sàngam daan ñaanal na la ca barke ñaanal na la ca ngërëmal sëriñ bi dana tax sax màggal nga gën koo mën a jekku bu boobaa marché ba mën na faa jaar soxliku ba faw ci wet googu te loolu dafay dugg ci catégorisation wu produit bu nekk ñu koy jaayee ci benn marché te dëkk yu développé yépp noonu lañu def loolu dafa mel ne
ay éléments la yoo xam ne ak yeneen ak yeneen bu ñu ci jaaree dana war a mel noonu. boo demee ci marché bi ñu duppee Mame Seynabou Ndiaye nekk fële ca yoonu njurul nekk ñaareelu marché ci Sénégal ci njaayum légume ndax ginnaaw marché Rufisque wala Thiaroye dama xamut bu mu ci doon boobu mooy deuxième bi te fi mu toll nii boo fa demee ba romb ca mbedd ma képp boo fa xoolee sa yaram mën naa daw waaye bu tawee ba tooy boo gisee lañ fay jaay sax sam xel mën naa teey te loolu moo am ci biir marché Ocass bii fa ñuy wooyee marché Ndiobène xaye di googu dañoo war a takkatoo jóg ci bu ñu bëggee bàyyi xel ëllëg ndax da ngay toog ba mu yàgg keneen ku am doole jaar feneen ñëw samp grande surface bërëbu liggéeykaay bu mag bu ko defee ñenn ñi di ñaxtu di jàpp ne day néewal doole wala day tax seenub liggéey du jëm kanam te fekk ne xëy na ni ñu waroon a waajale suñu bopp takkatoo joxante loxo yu mel noonu ñu mën koo waajal boo mënta def grande surface nga fexe ba sa marché def yaatu ubbeeku am ay mbedd ci biir ñay jaay ci ay table mën a am table yu rafet yu ñu nos yu ñu organisé ku yor ab puus mën koo jaarale ci biir daawal di dem ak dikk mu doon fu nit ñi xemmee ma dem mu doon foo xam ne tamit ña fay nekk danañ fa sawar a nekk liggéey ba di dox man di ubbeeku yooyu dafa bokk ci mat a bàyyi xel maanaam ñàkk a nosu googu ak xayadi googu may wax noonu bu ñu seetloo dañ ciy dolli sax leneen mooy risque ñàkk kaaraange gu metti goo xam ne moo am ci suñu marché yi rawatina fu mel ne marché Ocass fukki at yi nga xam ne moom la ñu génn di ko tàmbalee 2016 ba 2024 fukki at yooyu marché Ocass lakk na fi juróom-ñaari yoon nga xam ne boo koy séddale ci fukki at yi dafay mel ne at ak genn wàll gu nekk marché bi dana lakk te day mel ne at mu jot bu fa ak lakk amee sapeur pompier ñëw fay ñu dajaloo waxtaan daal di xas ne tey moom bi yoon danañ ci jóg danañ ko defar ba tàmbali waaye buñ ca jógee mu mel ne tey la wàllu gën a aay fi mu ne nii may waxe génn boo demoon biir marché Ocass ci mbedd mu mag mi ñuy wooyee 28 ngir nga dox fa ak sa tànk jafe-jafe la ña fay liggéeyee gënalu leen ñi nga xam ne ñoo fa ami place maanaam ñi ne ci mbedd mi gënalu leen ña fa ami place gënalu leen te ba noppi kenn ku nekk sam xel dalut ndax jàpp nga ne jamono bu nekk musiba mën naa ñëw moo xam ne ndax dara luy tee musiba ma mën a am defuñ ko amul benn sabablu boo xam ne def nañ ko muy tee jéyee ju mel ne ak lakk bañ faa am defuñ ci dara te loolu ñun ñëpp ñoo maase di ko dund te li ci yéeme mooy marché Ocass mooy bërëb bi nga xam ne moo ëpp fu aw nit di liggéeyee ci biir région de Diourbel mooy bërëb bu ëpp lu muy dajale ci am koom li ëpp ci alali dëkk bi ak alali région de Diourbel sax bu la neexee ne foofu la concentré wu ba noppi ñu sàgganee ko noonu mu ñàkk kaaraange ñàkk a nosu xayadi pëccëxoo gu dul jeex am fa lii wax dëgg bu ñuy wax ci war a ak yokkute bu ñuy wax ci yokkute ak xalaatal ëllëg ba noppi dëkk ak lu mel ne day mel ne kon yëg-yëg yi war a daje ci suñuy bopp yëg-yëg état d'esprit bi ñu war a am ngir mën a jëm ca kanam ngir mën a jël dëkk bi méngale ko ak li ni ko borom sànce woon nga xam ne wax nañ ne juróom-ñaari at yi fi njëkk dëkk bi nosoon na ko mu seetin woo xam ne benn bant sécurité boo ko bëggoon doo ko mën a am day mel ne delloowuñ ko foofu ndono loolu ñu waroon a dolli ci donn ci moom des na lu bare bari ci wet googu mu mel ne tamit jàppalante gi ma doon wax léegi ci sunu biir bokk na ci misaal ci biir marché boobu am na fa bërëb boo xam ne ab banque dafaa nekkoon dem ba mu yàgg mu jóge fa espace bu yaatu la fi mu ne dara nekku fa am ñax moo fa sax barax lañ koy wax wala njëmb moo xam ne am na ñu jàpp ne sax am na yu yëngu ca biir ngir ñàng ak ndoxi taw ya fa ndoxi taataa ya fa nekkoon te kenn defu fa dara te xëy na bu ñu ko yëkkati woon mën nañ ne financement waaye bu ñu defoon projet bi tey xalaat ko ne kii de ku ci def 200 millions wala 300 millions mënees na koo tabax wala 400 wala nu mu mën a toll def ko centre commercial boo xam ne benn ñaar ñett ba ñeenti étage bu ko laajee mën nañ ko def ñu ne kat léegi alal ji lañ ko war a defee def nañ ko ay action ay pàcc teg ko kum neex mën ngaa ñëw jënd ci fukki loxo mbaa juróomi loxo mbaa ñaar fukk wala téeméer buñ ko tabaxee bu ëllëgee lu mu jur cim koom lu toll ne lañ ci joxe woon lu toll noonu mën na del si waat ci sa poche ba faaw loolu bu ñu ko defoon ci saa si nangami nit ñoo ñëw taxaw génnee xaalis bi ñu tabax ko fi ñuy wax marché bu njëkk ba nga xam ne moo tàmbalee ci njóobentaay bi dem ba fa ñuy wooyee marché forot dañ fay jaay ay yére xëy na turu cosaan la boo ko xoolee dafay toll ci 24000 mètres carrés ñaari hectare daanaka ak genn wàll moom lay tollool boo ci génnee tali bi traversé ci biir anam gii ma wax léegi ndax mënuñu woon a xalaat jaar ci jéem a tabax diggante boobu xalaatal tey bu ñu ko defoon taax moo xam ne def nañ ko ñeenti taax ci kaw def ñaar ci biir suuf moom la ñuy wax sous-sol yenn yi nekk ay parking yenn yi nekk ay dépôt
première bi nga ne ñiy jaay nangam ñi ci nekk, deuxième ba tailleur ñoo ciy nekk, troisième ba ñay def nangam ak nangam. xeetu méthode organisation boobu mooy bi nga xam ne moom ngay fekk ci dëkk yi nga xam ne ñun dañuy toog fii léeg-léeg di leen ñee ci ak jëm kanam te fekk liñ leen di ñeewee mi ngi ci suñuy loxo, waaye yëg-yëg bi moo desee maase ak ñu xam ne développement ñëpp ay maase dugal ci seen loxo. xalaat boobu boo ko tegee dama not mën ngaa dem ba ci biir sax ne bâtiment bu toll noonu sax xëy na def ko foofu ak ni mu jegee biir penc mi, loolu daf la yóbbuwaat ci xalaat bu sori ci ne jumaay Tuubaa ji ni muy màggee ak ni dëkk bi bindoo ak ni marché Ocass doone attraction boo xam ne li ëpp ci waa dëkk bi bu ñu xëyee di yaxantu marché ba lañ jëm, moo tax auto transport yëpp fa la ñu jooyal jëm. loolu laaj na beneen xeetu organisation boo xam ne xëy na lu sori lay doon, lu sori waaye li war a bàyyi xel la, ndax ci kanam tuuti dana indi jafe-jafe boo xam ne pour mu ànd ak nekkinu dëkk bi ak ku jëm kanamam mën naa doon jafe-jafe. bokk na ci yi nga xam ne tamit mat nañ koo bàyyi xel ginnaaw bi ma génnee lu jëm ci wàllu yaxantu ba ma doon junj léegi te ma doon wax léegi lu jëm ci ay machine am na fi secteur yoo xam ne laaj na ñu gën koo développer, ndax boo jëloon tey lu mel ne ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu menuiserie yi defar ay meuble, li ëpp ci meuble yi ñuy jëfandikoo dañ koy importer mu jóge bitim réew, te am na ay jumtuwaay yu ndaw yoo xam ne boo ko amee mën naa yokk bu baax a baax sa liggéey, rawatina jamono jii nga xam ne li ñuy wax ay contreplaqué mélaminé am na. li ci des mooy jënd ay jumtuwaay, mën naa ci tudd benn li ñuy wax machine CNC routeur, xeetu machine la boo xam ne dañ koy programmer ci ordinateur, ni imprimante di imprimer ci këyit moom noonu lay yattee dénk wa nga ko jox wala contreplaqué ba nga ko jox, te loolu xirañteef da koo soxla. noonu nga koy fekkee tamit ci fer, ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci fer. Commerçant yi nga xam ne tamit dañoo jàpp ne ñoom dañoo war a yem képp rek ci dem jënd bitim réew ñëw teg jaay, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut participer wuñ dëgg ci li yokk ko mu dëkk bi, wala ñu dem ba jekk ko jënd suuf tabax benn bâtiment di ko louer. li war a am mooy bépp action booy def nga fexe ba mën a employer ay nit. loolu bokk na ci li ñu mën a dimbali anam gi nga xam ne tabaxee nañ ko centre commercial yi mënoon nañ cee taxaw, waaye yooyu yëpp day doon yoo xam ne yu xaw a gudd lay doon. waaye daal yéem naa koo xam ne ñaar fukki at a ngi nii muy dem bitim réew di jënd marchandise ñëw te taxawalut lu mën a defar puso wala pont nga xam ne neex naa defar lool, wala lu mel ne ab peel wala râteau wala yu ni mel te jër ta xeeb, ndax boo ci tàmbalee bu ëllëgee nga def leneen. bu ko defee ñu jàll ci li ñuy wax mobilité urbaine, te mooy dem beeg dikk bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi ak lu mel ne yoon yi nga xam ne moom la ñu am. bu ñuy jàngat biir Touba ñaata xeeti jumtuwaay ñoo fa nekk ñuy xëy di yóbbu nit ñi ñuy dem ak dikk, xeet yooyu ñaata xeet lañu, nu ñu toll ak ndax doy nañu. li tax loolu mooy yokkute gi ñuy waxtaane ñaar rek kay am, mooy benn nga tëye ko encadré ko ñoŋal ko fexe koo teg ci ni nga bëggee muy dox ba mën a tolloog yow fi nga toll, wa illaa nga bàyyi ko moom mel ne luy tuñ-tuñu di doxal boppam rek nga xam ne newut ci loxo kenn yoru ko. am na secteur yoo xam ne boo ko jàngatee ci biir dëkk bi day mel ne noonu la demee, day mel ne kenn yoru ko, nekkul ci kenn ku nekk rek da nga koy defee na nga ko yëgee rek muy loo xam ne kenn encadré wu ko. boo ñëwee ci suñu transport bi da nga ko fay fekk, ndax da nga fa fekk charrette muy loo xam ne moom la ñuy njëkk a tudd, waaye bokk na ci bërëbu liggéeykaay yi nga xam ne tamit moo ëpp lu muy jël ci aw nit, moo tax des cee war a def pexe dinaa ci ñëw. da nga fa fekk lu mel ne xeeti oto yi nga xam ne xaw ma wan tur lañ koy wooyee sax, nga xam ne dañuy ubbi bunt ba jël aw yat gàll ko ci, jël ay bank dugal ci biir, nit ñi daal di dugg ci biir. mu mel ne am na benn sew bu ci am boo xam ne wuti na lool ak li ñu war a sàmmee ndono li, te mooy góor ñeeg jigéen ñi nit ñi tampaloo ci biir oto yooyu nga xam ne da nga gis sax góor goo xam ne ab tànkam da koy roof ci biir tànkub jigéen ngir pexe amut. te loolu bu ñu maasee woon yëg ne lii yëg-yëg bi dajee ci ne lii wërta demee nii rek ci saa si mën nañ koo dindi. waaye noonu nga fay fekke tamit oto tata yi bokk na ci yi tane, nga fekk fa beneen oto bu ndaw boobu nga xam ne vert blanc la, am na ñu ko doon jiiñ Touba ca kanam sax, fekk fa sax léegi moto yoo xam ne ñetti pneu la ñuy am, ñu commencé yàpp ay nit, anam gu ne nga fay fekk. te mu mel ne li ma doon wax léegi ci ne opportunité la, maanaam am na tolluwaay boo xam ne war nañ cee profité, mooy ubbiku yi nga xam ne dëkk bu mel ne Chine ubbiku na. xalaat bu baax damay joxe misaal ci ne tey bu fekkonte ne menuisier métallique yi wala soudeur yi, tôlier yi ak ñi nga xam ne ay mécaniciens lañ lëkkaloo nañ taxawal benn këru liggéeyukaay boo xam ne ni ñu koy tuddee mooy dañuy def lu ñuy wax wàllu recyclage, dañuy liggéey ay oto di liggéey ay jumtuwaay yoo xam ne charrette yi dañ koy mécaniser
motoriser ko mu am moteur man di déplacer wu di yeb nit ñi ñu tekki fas yi noppal leen nangami at a ngi nii fas yaa ngi dund ab coono ci dëkk bi donte ci jumtuwaay yi nu suñu borom tàggatal la ngir ñu war leen a jariñoo waaye ab dëkk buy màgg googu dañ koy méngale ak ab tolluwaayam ndax mbir mën na yokk te fekk du développement ci misaal Touba teen yi mu njëkk am tey bu fekkonte ne yokkaat nañ ci téeméer wala ñaar téeméer wala juróomi téeméeri teen du tax mu doon développement boo xam ne méngoo na ak tolluwaayu dëkk ba moo tax bi ñu soxlaa forage war am dañoo jógee ci teen defar forage noonu la ñu war a bàyyikoo ci xeetu transport bu mel ne bii nu yor nii jàll ci bu ko gën ba noppi nag te li nga xam ne mooy saqaafa bi nekk ci wet googu ndax am na réew yoo xam ne ci seen wàllu développement li ñu amoon ci ay cosaan biñ demee ba jamono ñëw dañoo jël li jamono indi boole koog la ñu amoon ci cosaan mu doon loo xam ne day doon lu ñuy moomale dëkk boobee mu doon seen patrimoine seen ak moomeel damay faral di wax ne am na xeeti oto yoo xam ne moom la ñuy gën a miin ci ay voiture de golf lañ leen di wax nga xam ne ñaari ñi def golf dañ koy am xeet voiture la comme suñu voiture yu njëkk ya waaye au lieu muy am benn bangu traverse mën na cee am ñaar ñett ñeent ba juróom bu ci nekk jël ñeenti nit mën naa jël fukki nit ak ñaar mën naa jël ñaar fukki nit ak ñeent te mën naa jël moteur boo xam ne dañ koy chargé ci courant muy daw 40 kilomètres par heure nga mën koy dawal ci mbedd yi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi mu xay lool nit ñi mën cee dugg te ku tàmmoon saret ba jàpp ne mënoo ko bàyyi boo gisee loolu doo ko gëmee te loolu bu ñu jëndoon pièce de rechange yi nga xam ne moom la ñuy jënde Chine yépp mën nañoo taxawal fii bërëbu liggéeyukaay boo xam ne du def lu may semblé léegi tey diir bu gàtt loolu doon loo xam ne identification Touba lay doon ñu mën koy askanele Touba comme ni nga xam ne noonu la ñuy askane car rapide lu mel ne Dakar nu mel noonu tamit boo jëlee lu mel ne Mbàkke Touba yi menuisier métal mécaniciens yi ma doon wax léegi ak tôlier yi ak menuisier métal yi bu ñu joxante woon loxo mën nañoo xool anam guñ ko modifié méngale kook anam gii ma doon wax léegi ba mu doon loo xam ne nit ñi danañ ci gën a gis seen bopp te duñ jàkk-jàkk jëlee ko fi ndax ginnaaw amuñu doole mën a jàkk-jàkk taxawal ay tram wala ay bus wala ay BRT wala ay yeneen ak yeneen loolu xëy na état bi dana ci ñëw waaye nag Touba du dëkk boo xam ne day toog di xaar lu ci nekk rek da cee war a dugal loxoom ngir njëkkanteeg màggug dëkk bi waaye tamit da cee war a dugal loxoom ngir li suñ borom def ci ñun te Sëriñ Touba yar ci taalibe yi jàngal leen ci jamono bu nekk ñu koy wane. buñ ñëwee ci tolluwaayu yoon yi nga xam ne am nañ ko fi mu ne nii li gën a yéeme mooy li ëpp ci yoon yi des Touba donte yoon ya fa nekk tuuti na lool ak boo ko méngalee ak la mu war a am ci ay tali waaye la ëpp ci la fa nekk fi mu ne yàqu na loolu doonaat beneen jafe-jafe boo xam ne bees war a bàyyi xel la ndax yu mel noonu li koy sabab mooy dañuy defar aw yoon ba noppi kenn ku nekk ci ñun responsabilité war koo entretenir war koo taxawu ak it ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a yor bu ci dara tàmbalee fell ñu teel cee jóg taxaw ci duñ ko def dañuy seetaan muy yàqu di yàqu ba àgg ci dayoo boo xam ne boo ñëwee lépp ngay defaraat loolu jafe-jafe la boo xam ne tamit bokk na ci yi mat a bàyyi xel xam naa foofu laay jaaree dugg ci lu ñuy wax natt bi te mooy urbanisation nattub dëkk bi ndax Touba ni mu bindoo dafa mel ne li ñuy wax rajo concentrique ndax dëkk bu nekk dafa am nu mu bindoo dëkk bii dañoo taxawal jumaa ji ba jumaa ji taxaw dëkk bi doog a tàmbalee màgg di ko wër loolu moo tax ngeen gis yoon yu mag yépp jooy jëm ci jumaa ji bu doxee ba mu yàgg ñu am benn corniche bu ko wër bu nekk fanweeri mètre doxaat ba mu yàgg beneen corniche wëraat ko ñu koy wax rokaat nekk juróom-ñaar fukki mètre doxaat ba gën a sori beneen wëraat ko nekk téeméeri mètre ak ñaar fukk ñu koy wax mbeddum 120 mètres bi loolu nekk lu yéeme loo xam ne ñi xam wàllu urbanisation dañuy yéem doxalin woowu ak nosin woowu dañ koy yéem waaye nga dolliwaat ci natt bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma defoon na ko ci ndigalu Serigne Fallou yàlla na leen yàlla fayal mu nekkoon natt boo xam ne ba fi mu ne nii lu nuy fierté la lu nuy ndamoo la ngir ba fi mu ne nii rek da nga gis njariñ li ni mu demee waaye li ma doon wax léegi rek ci yam képp ci di ko ndamoo ak di ko bégee ba war a fàtte na yow fi nga toll nii fi mu ne nii am na loola war loo xam ne bu ëllëgee ñeneen dañoo war a bégee sab liggéey yow it comme ni ko ñee defee te lépp war a dugg ci liggéey bi sëriñ bi loolu daanaka xaw na noo dal ndax ñoom day bokk na ci organisation boobu ma doon wax da caa àggoon sax ci mbedd yi sax mbedd mu ci nekk rek dañ koy jéem a fexe ba boo ci taxawoon di bëgg a julli tey doo laajte nu xibla bi féete ngir loolu lépp dañ koo dëppale ak bëggug sëriñ bi waaye bu ñu seetloo léegi lotissement yu bees yi nga xam ne mi ngi am nii mbooleem xeetu ndono loolu ñu waroon a sàmm dajjiku na ginnaaw bi sax li fi desoon ci ay réserve dagg nañ ko mbedd yu mag yi yañ ca mën a wàññi nañ ko loolu ban conséquence lay jur bu ñu demee fii ak ñaar fukki at ak juróom ci suñ kanam lan la ñuy jural
inondation yi ñuy wax loolu daf ciy jouer rôle bu am solo ndax ndox dafay am aw yoon dëkkuwaay tamit dafay jouer ci luy tax day dolliku ci liy wax liy tax inondation yokkute inondation yi mi ngi jur jeexit yu du jeex ci bloqué koom-koom mi nga xam ne ak yokkute yi nga xam ne moom la dëkk bi war a am ndax léegi dafay mel ne nit day am ab toolam fa dëkk bi yam dëkk bi màgg ba agsi fa mu jaay tool bi ab promoteur bi xëy dagg ko def koy parcelle di ko jaay ban contrôle la war a am ba xam ñi ngi koy méngale ak li taxoon dëkk bi jóg ñi ngi koy méngale ak dëkk bi ni mu doxee woon ak ni nga xam ne noonu la baaxoo amee noonu lañ ko baaxoo lotissé noonu lañ ko baaxoo natte ay mbeddam noonu la baaxoo demee ni nga ko daan jubalee xibale ndax loolu yépp léegi ñu ngi koy sàmmanteel ak it réserve yi nga xam ne bu ëllëgee moom la ñuy def hôpital bu ëllëgee moom la ñuy def marché bu ëllëgee moom la ñuy def espace bu dëkk bi mën nooyee ndax ab dëkk bu dëkk bâtiment yi day yokk nit ñi di yokk oto ya di yokk te yàlla dogal muy doon oto yoo xam ne sax doole mayewul mu doon oto yu bees di saxar su bari mbooloo mi di concentré wu loolu ñuy noyyi di ko muy tooke joo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci mbooloo meeg oto yeeg fas yeeg saxaru te amuñu garab yu baree bari ak i espace yu vert yu ko mën a gàttandu mën koo taawu mën a téye loolu segg ko jox nu ngelaw lu baax lu ñuy noyyi wér-gu-yaram dafay jafe te bu boobaa dafay jeexital ci yokkute gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane kon day mel ne li ëpp ci tomb yi waxtaane nañ ko donte bu ci nekk mënoon nañ cee gën a taxaw bu baax a baax ndax Touba tey waroon naa bokk ci dëkk yi nga xam ne bu ñu waxee lu jëm ci wàllu production ñu ne label Touba nangam bii kat boo demee Touba fa la fekk baax yiñ ci amakus néew nañ ko waroon a sàmme des na ndax boo jëlee lu mel ne gerte bayewuñ ko ci biir dëkk bi donte li ëpp ci murid yi ay baykat lañu waaye ñu ngi ci yeneen i gox waaye marché gerte bi gën a mag ci Sénégal Touba la nekk te loolu tamit buñ ci defut taxawaay yi war jël suñuy xel yëkkati ko yóbbu ko ca kanam tàmbalee dox jëm ca léegi tey marché boobu rocc ku ci loxo Touba jàll ci yeneen i loxo ndax nëgë ni waroon naa fekk gaar bu ndaw gee mu nekk ne ñu toxalee ko fa wutal ko angaar bu bayal bu yaatu nangami hectare xotti ko goudron ko ci suuf wala defar ko ba mu baax moo xam dañ koy pavé moo xam dañ koy nuñ ko mën a def rek ba suuf gi wow kongu dëgër def fa ay angaar yam war a am fu ne camion di fa jaari di fa wàcc nit ñi nekk fa di fa yaxantu yeneen xeeti yaxantu ya ca mën a balloo yépp ba ci kiy jaay ak buum sax man faa nekk di ko fa def lu mel noonu moo mën a ñoŋal moo mën a waajal lii ñëw ci suñ kanam mooy mën a tax tamit li nga am nga mën koo téye ñi nga xam ne tamit yàlla dogal na ñuy jël gerte googu di ko nal di ko segal di ci defu diw bari na lool ci dëkk bi waaye ñooñu nag dafa mel ne état moo leen defee woon a jàppale état bi fi jógee rawatina xëy na nag mën naa am état bii moom dana ci dugal loo xam ndax bokk na ci yi muy wax kon xëy na ma jéem a jeexale rek ci tënk fukki mbir yoo xam ne ab tënk la ci yi ma fi doon waxtaane donte xam naa ne jaxasoo na lool bi ci njëkk mooy sellal suñu yéene gi nga xam ne waxoon nañ ko sama jamono bu nekk war nañuy sellal yéene ji ndax loolu moo ñuy dimbali ci li ñu sëñ bi sant ñu mën cee nekk moo ñuy dimbali ci ñu mën a jariñu ci dëkk bi mën a jariñ suñu bopp am na lu sama xel dem ci wat googu mooy ne bu ñu seetloo Touba léegi banque yëpp ubbi nañ fi te li ëpp ci banque yi nekk Touba ci jëflante bi riba la ñuy jëflanteeg nit ñi dëkk boo xam ne bi ko borom di sanc da ko sanc ngir jaamu yàlla yemu ca mu jël dëkk beeg njaboot geeg léppam dénkaat ko suñ borom nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad nga xam ne dénk na ko suñ borom ba faaw nu ne mu waxee ko ne rek ne dëkkub jaamu yàlla ak dundal sunna ñu mën a taxaw nun waa dëkk bépp mel ne dañoo seetaan ñu fiy jëflante boo xam ne néew na nu ci suñ borom àddoo ci jëflante bu mel noonu yaa ayyuha alladina amanu taqullah yaa ayyuha alladina amanu taqullaha faadanu wa daru ma baqa min ar-riba suñ borom tëkku lu wér ci yaa ayyuha alladina amanu taqullaha faadanu bi harbin min allahi wa daru ma baqa min ar-riba in kuntum mu'minin loolu la ci suñ borom teg bu fekkente ne ay jullit ngeen li ngeen yoroon ci riba ndax booba xëy na dañoo wax ne dafa am ñaari kuréel yoo xam ne dañoo daan jëflante ci riba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi lislaam ñëwee
ñu waroon a mottalente mën a àggale la nga xam ne feqoon nañ ko. riba ji nga xam ne moom la ñenn ñi waroon a jox ñi ci des ne léegi kat dootuñu leen ko jox ndax lislaam da ko aaye ñi ci des nag ne dañuy bañ ñoom suñ borom déclaré leen guerre fa in lam tafaalu faadanu bi harbin min allahi wa rasuli bu ngeen ko defut kat suñ borom déclaré ne leen guerre. lu mel noonu ñu man di ko dund di ko seetaan mu fay law te mu mel ne kenn ku nekk ci ñun amu ci masuliya maanaam kenn yëgu ko ci ñun. loolu day lu yéeme ci dëkk boo xam ne noonu la ko sëriñ bi sànce diggalee ni ko noonu ñu war cee mas a bàyyi xel moo tax ñun dana waroon a fexe ba finance islamique banque yi di ko doxal biir Touba finance islamique ginnaaw léegi jamono andi ne nit ki amut sañ-sañu yor alali boppam di ko denc ci ay gaala kii di ko gasaka suulake denc ci waxande faw da ko war a dugal ci biir banque yi loolu moom la jamono indi waaye bu boobaa jëflante ba cay tukkee na nekk jëflante boo xam ne day dëppoo ak li nga xam ne moom la ñu sëriñ di sant. kon day mel ne ci tënk bu ma bëggee gaawante tuuti dama naan nañu sellal yéene ji dëgëral bennoo gi sàmm kilifteef gi xam fi àdduna bi toll yëkkati yitte ji dimbalante ci yi nga xam ne dafa nuru yu të ba pare nangoo soppi yi ñuy gàllankoor boole ca ñeme jéem ci yu yees yi ñu ñeme ci jéem a dugg boole ca bañ a ragal échec def dara mu ñàkk a sotti ñu bañ koo ragal bi ci mujj nag di wakkirlu ci yàlla jamono bu nekk ci li nga xam ne mooy suñu yëngu di sant ak a gërëm ak a jaajëfal ñépp di ñaan yàlla mu boole ñu dimbali lépp loo xam ne yëkkati nañ ko fii ci kàddu te muy loo xam ne demewut noona ñoo ngi koy jégalu lépp loo xam ne xaw na cee tane ñu ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu mu doon ak jaamu yàlla bu suñ borom nangu dugg ci biir liggéey bi Serigne Touba bi ñu koy liggéeyal. di fàttali ne nag tamit ne mboolem yi ñuy wax dañ jàpp ne daa të yàlla defal nañu tawféex yi ñu am kuréel gu mel ne Touba ca kanam te xëy na bari na yoo xam ne ñi ngi jàpp ne daa të wala daa jafe te buñ maasee takkatoo kenn ku nekk ci ñun jàpp ne sa yëfi bopp la nga ciy def donte weer wu nekk wenn ñaar téeméer képp la bari na yuy nuru yu të yoo xam ne léegi tey ñu am ci buntu léegi tey ñu am ci saafara noo ngi sant ko gërëm ak jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Abdul Fattah ci waxtaan wu am solo bii nga xam ne moom nga ñu baaxee tey te muy loo xam ne tey jamono ci boppam moo ko laaj jëlale naa dëkkub Touba waaye bépp dëkk boo xamante ne dëkk buy jëm ci kanam la rek yaakaar naa ne soxla woon na tey tomb yi nga xamante ne tey leeral nga ko fii nii. xam naa ne waxtaan wi am solo gu am solo tax na am na ay mbokk yoo xamante ne bëggoon nañ ci def ay taxaw seetlu waaye nag ginnaaw dafa am ay mbokk yoo xamante ne dañoo am ay laaj te laaj yi am na solo lool yoo xamante ne bëgg nañ sëriñ bi tontu ci xam naa ne day njëkkanteeg waxtu wi rek su ko defee jukki ci ay laaj yenn ci laaj yi rek ndax xam naa des ci waxtu bi mel ne bëreetut su ko defee sëñ bi mën cee tontu incha allah bala ñëw yëkkati jotaay bi kon ñu jox kàddu gi Oustaz Ahmad Mbow su ko defee mu ñëw ci yenn ci laaj yi rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman di la sant bu baax ci am solo goo xam ne waxtaan wi am na ko solo laaj yi firndeel na ko mbokk mi da doon laaj waa Touba ca kanam luy seen xalaat ci napp bi nekk ci Touba napp bi. jërëjëf xam naa du ñu wéyal tontu laaj boobu lu dul ne dinañu sant ak gërëm ak jaajëfal daayira muqaddimatul xidma ndax Touba ca kanam googu nga xam ne moom nga joyal laaj bi léegi ànd gu rafet goo xam ne ànd nañ ko ñoom ci wet yépp cant googu ñu mën koo jaarale ci sëriñ Abdul Xaadir Ñang bi nga xam ne moo toog li ma waxoon léegi rek ci mooy yëngu yi nga xam ne mboolem ñi sëriñ bi tàggat ñi ngi koy liggéeyal sëriñ bi te mooy xitma googu di lu am solo bokk ci yi nga xam ne ñu war a dëgëral la
ndax moo tax ba dëkk bi tey jii doon dëkk boo xam ne ñu ngi koy tudde fu nekk ci àdduna bi kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax. ginnaaw loolu laaj bu am solo boobu jëm ci nab bi nekk ci dëkk bi lu ciy taxawaayu Touba ca kanam Touba ca kanam kuréel la goo xam ne ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha lay dox. bi ñu ci sëriñ bi joxee ndigal Touba ca kanam tàmbali woon na cee liggéey ak i boroomi xam-xam tàmbali caa dox ak kuréel gu mel ne Touba xepp bokk ci kuréel yi liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ci wàllu ndox bañ tàmbali caa sori waaye ginnaaw bi nag day mel ne bi gouvernement bi yees bii ñëwee ñoom jëlaat nañ ci ay matuwaay wax ne am nañ ci ay pexe yoo xam ne fas yéene nañ ko cee def ba tey jii sax bu ma juumul wala démb am na ci liggéey yoo xam ne ñu ngi koy tàmbali rawatina li jege jumaa ci. jazakallahu xayran kii mu ni ñi nga xam ni yàlla dafa def seen poos diis ñu defar lu mel ni barabu liggéeyukaay bu ay nit man ca jàpp ndax loolu dafa bokk ci yokkute Tuuba. kay loolu wax naa ko sax ci biir wax ji ndax dëkk la boo xam ne li ëpp ci ay ndawam dañuy génn dëkk bi di wuti feneen liggéey moo xam ci biir réew mi la wala sax bitim réew bari nañ fa loolu te li ko sabab mooy xëy na ay bërëbu liggéeyukaay yu tumuranke te li ëpp ci li nit ñiy jëfandikoo ci dëkk bi bu fekkonte ne li ëpp ci loolu ñuy jëfandikoo ci biir dëkk bi lañ koy liggéeyee kon li ëpp ci ndaw yi dëkk bi des ci dëkk bi man cee liggéey kon kay loolu yokkute gu wér a wér la ci dëkk bi. Touba ni mu mel ci gaawoo ngàgg ndax am na dëkk bu mel noonu. déedéet néew na de gëstu yi ñu ci am day xëy na benn dëkk bu ñuy wax Hong Kong bokk ci Chine moom lañ koy xaw a méngaleel waaye dëkk boo xam ne ci téeméeri at ak fanweer ak nangam àgg na ci fi mu ca àgg néew na ci àdduna bi dëkk boo ko gis daanaka amut ndax dëkk yi nga xam ne wax nañ ne am na ko sax dëkk la yuñ dagg rek dagg ci beneen dëkk yokk ko ca mu mel ne dañoo jàkk-jàkk am ñu fa tuxoo waaye dëkk buñ sanc te biñ koy sanc kenn nekku fi woon mu màgg gu toll nii gaawee nii daanaka amut ci àdduna bi. Touba nit ñi fa dëkk ñaata lañ toll. waaw nit ñi fa dëkk fi mu ne nii xayma bi ci gën a yaatu mooy 1,5 million waaye bu ñu sukkandikoo ci recensement yu mujj yi million bi la ci topp matul ñaar téeméer yi matul 1,2 million 1 million 100 et quelques mille la waaye boo boolee département bi yépp nag 1 million 300 et quelques mille yu tegal tuuti la loolu nag mooy li ma doon wax léegi te junj naa ko ci biir wax ji ne dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a naqaree wàññi te mooy recensement ndax dafa am ay gëm-gëmi aada yoo xam ne moo téye ñenn ñi ba bu ñuy wàññi li ñu war a joxe ci ay information duñ ko joxe. noo gisee Touba tere gi ñu tere njàngum public ba noppi bàyyi njàngum privé di ca fayu ay xaalis yu bëree bëri ban gisit nga ci am. loolu junj naa ko léegi ci biiri wax ne jamono day toll foo xam ne li nga am ci cosaan da nga koy méngale ak li jamono indi fexe nag ba mën koo téye jekkiwuñ ko jekkiwuñ woo xam ne la cay ay loraanga yépp da nga ko mën a seppi teg ne la cay njariñ nga mën koo jariñoo joxe naa ci misaal léegi ci koo xam ne xam-xamam daa màcc jëm ci wàllum paj ñu bëgg koo indi ci dëkk bi aw nekkinam tax mënu fee nekk mu mën koo gàntal ko wala boog boo ko nangulee tamit da nga koy nangu mu boole koog yamuy àndal indaale ko ci dëkk bi tam yamuy àndal dëkk bi da koy bañ kon faaw da nga fexe ba ñuñ dëkk bi man laa wuutu ci wet googu te ñu mën laa wuutu ci wet googu faaw ñu jaar ci jàngukaay yi ba mën koo am kon loolu day loo xam ne tamit boo ko defut tamit da nga dem ba mu indil lay gàllankoor ba gaaw la ba doo ci am pexe te daanaka ak fi nañ ci. noo gisee Touba ñi nga xam ne dañuy natt suuf téye ko jaay li ci des ñu bàyyee ko bañ koo dëkkee nit ñuy dëkke ca ginnaaw muy dox lu yàgg ngir bëgg mu gën a seer ñu sakkanal ko mën koo jaay noonu noo ko gisee. bokk na ci yi nga xam ne Serigne Saliou yal nañu ko yàlla fayal daana ko naqarlu lool def miir bu rëy rëy boo xam ne mbedd ya war a jàll sax duñ mën a tee jàll xam nga lu ñuy wax wàllu foncier wàllu suuf dëkk buy dox bu nekk dañ ko war a organiser nos ko wutal ko aw yoon woo xam ne kenn du ko wàcc kenn ku nekk da nga sañ a am sa suuf sañ koo miire waaye nag am na charte yoo xam ne tënk nañ ko yoo xam ne dafay sàmmonteeg doxinu dëkk bi nga xam ne kenn du am sañ-sañu rek bëtt ko jàll dajale la nga bëgg a dajale def la nga bëgg a def bu ko defee bu ñu demee ba soxla ko wala dëkk bi yittewoo ko tabax boobu wala miir boobu wëlbati ko doon gàllankoor loolu tamit nag bokk na ci yi ma doon wax léegi naan am na ci yoo xam ne des na ko misaal am na ci yoo xam ne làmmiñ di ko lal. lan moo tax Touba assainissement Touba nord bi ñoom dañuy taxaw rek léegi nag bu nawetee bu ñëwee luñ gas defar ko mu yàquwaat lu waral loolu. waaw li ko waral mooy day liggéey bu rëy boo xam dañ cey yéex a jublu ndax Touba dëkk la boo xam ne dund na ba am téeméeri at te amut assainissement liggéey ju assainissement kon dañ cey yéex a jublu ba dëkk bi màgg ba dëgër ba àgg fenn fi loolu tax na fi mu ne ni dañoo nekk ci liggéeyu njëkkante
te liggéey yu mel noonu li ci gën mooy nga waajal ko nos ko lu mu yàgg-yàgg nga mën ko def doxin wu sotti bu dee nag liggéeyub njëkkante la ak liggéeyub tayal fexe ba tay jàll rek bu boobaa moom mën ngay nekk ba nawet bi ñëw sax ngay gasaka lijjanti ngir fexe ba nawet bii rek jàll waaye liggéey bu wóor bi moom planification loolu nag ñu ngi ciy sant ndax rafet nañ njort ci ne gouvernement bi mi ngi ciy def jéego yoo xam ne bu sottee njariñ lu bare bari dana ci mën a juddoo ci wet googu. ndax état li ko wat yokkuteeg Touba mi ngi koy def ni mu waree. des na ma daaneel foofu kon wala. فتحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد